خاتم الختمين الكامل الذي قد جمع بين مخامين الذي صلت عليه ذات بطنا وظاهرا فظاهره الشيخ إبراهيم والباطنه رب العالمين ورد الله عن قادمه الأكبر أبرز المعروف في جميع أنحاء العالم المعروف بندام البالي مولاي الشيخ عبد برهام جميع الحاضرين من المقدمين والضيوف الكرام الذين جاءوا من بلاد الشتاء نسلم كل واحد باسمه وحنينه ونخصص تحية على خليفتنا وشيخنا ومربينا ومرقينا والمنقذنا شيخنا وسيدي مولاي الشيخ باي أول أيدكم الله ونصره وحفظكم ورعاه وثبت أقدامكم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooleem waa jotaay bi yëpp di ziyaara ku nekk ci sa xaal ak ci sa maqaama waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki nga xam ne mooy borom dëkk wala mooy chef de quartier bi di ci teg imaamu dëkk bi waaye di nuyu mbooleem waa jotaay bi nga xam ne bàyyi neen si yitte yëpp pour teewee bis bi nga xam ne bis bu màggale si ñun waaye teewee xéwal gu màgg gi nga xam ne moom la ñu yàlla boole ñun ñëpp muy xéwal ak faydu waaye di nuyu mbooleem muqaddam yi fi teew yëpp di leen ziyaara ku nekk ci xaalam ak ci maqaamam di jiital nag ci nuyu boobu di ci jagleel nuyu ki nga xam ne mooy suñu sëriñ bi toog di taaru jotaay bi nga xam ne dagg na mbooleem manding yi pour teewee bis bi nga xam ne kenn ci soppeem waaye kenn ci taalibeem waaye kenn ci ñi nga xam ne dañ ko bëgg ba jeex ci moom moo ko aaye muy Mawlaaya Sang Malle Sani di ko dalal ci dëkk bi nga xam ne dëkkam la waaye di ko dalal ci ay soppeem di ko dalal ci ay taalibeem di ko wax ne sëñ bi bismillah dalal ak jàmm jotaay bi sa jotaay la mbooloo mi sa mbooloo la lépp luñ fiy def rek day fekk mu neex la waaye ba dañuy continuer dañuy def aaday pay bi muy jàng alquran ba pare su ko defee ñu soog a continuer jotaay bi incha allah ñu ànd ci ak suñu xarit suñu soppe Seydi Bakary bismillah ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فأوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم الفاضل. Très miséricordieux. Louange à Allah, Seigneur de l'univers, et paix et salutations sur notre prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Sur sa pure lignée, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif et son élu, Cheikh Ibrahim Niass, qui disait Iza Sara Khairun Nasi Sirru Wara'ahu wa in khalla yawman fal masiru ba'idu. Ainsi que tous ceux qui les ont suivis avec bonté jusqu'au jour du jugement. Comme Cheikh Abdou Barham qui disait Iza dara Baye Niass durtu wara'ahu wa in khalla yawman aw fihlan qutuluhu. Sans oublier aussi Fakhaza Tukhubbi Baye an kulli abilati fa wilanen wandawen bi antuha li khubbi Baye. Mesdames et messieurs, chers muqaddam, chers talibés et honorables invités, c'est avec un réel plaisir
que je voudrais vous souhaiter un cordial bienvenue et vous remercier d'avoir répondu à notre invitation pour célébrer la première édition du Gamou Ruhul Adab Ndayane. C'est aussi avec un cœur vide, une immense tristesse que nous célébrons cette nuit, à l'absence d'un bon serviteur de Cheikh Ibrahima Niass, un homme qui s'est toujours mis aux missions de Baye Niass. Je veux nommer Cheikh Abdou Barham l'International, mais une représentation parfaite, une continuité homogène nous vient combler ce vide qui nous a tous attestés. Je veux nommer Son Excellence Sang Cheikh Baye Awal Al Khalifa, le trésor de la Faïda. L'homme qui a su continuer le chemin déjà tracé par son père, Cheikh Baye Awal, marhaban, et que la mission soit couronnée de succès. Mes chères dames, chers messieurs, chers moukhadam, nous talibés du Daïra Ruhul Adab de Ndayane, nous ne serions admis dans la scène divine de Cheikh Ibrahima Niass sans la gratitude de notre cher moukhadam, rigoureux, exemplaire, modeste, que l'on reconnaît par son assiduité dans le travail du Daïra. Je veux nommer Cheikh Omar Ndiaye, plus connu sous le nom de Baye Malessani, qui est toujours au service de Cheikh Baye Awal. Mes chères dames, chers messieurs, chers moukhadam, chers talibés et honorables invités, nous tenons à vous remercier tous ceux qui ont participé à la réussite de cette Gamou. Les talibés, les invités, le voisinage, mais aussi et surtout les parrains et les marraines, qui n'ont menacé aucun effort pour la réussite de cet événement. Merci. Jërëjëf Sang Cheikh Baye Awal, jërëjëf Cheikh Baye Awal, jërëjëf Cheikh Baye Awal Abdou Barham. على وسيلته شيخ إبراهيم نياس الذي قال إذا صار خير الناس سرت وراءه فإن حل يوما فالمسير بعيد وذلك كل من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة مثل سي عبد برهام الذي أخبرنا إذا دار بين درت وراءه فإن قال قولا أو فعلا كنت له وقال أيضا فآثرت حب باي أن قال كل قبيلة فولان وندوين بأن تقال حب باي سيداتي والساداتي والمقدمين والغضراء والضيوف الكرام ها نحن جمعنا لاحتفال لنسخة الأولى من مجموعة الروح الأدب ضايا بقلب فارع وحزن شديد لغياب الصالح بطل المجاهد الذي نصر العالم وأدب الأولاد هو العالمي سي عبد برهام رحمه الله وسكنه في الدوس وندعو الله بيد الخليفة المطلق هو سيف بكليته لولاه دام القلوب بفارعة ألا وهو مولانا شيخ باي أول عبد برهام كنز الفايدة رجل الذي عرف كيف يواصل الطريق الذي سلك النهج أبيه أعطاه الله التوفيق وحمل هذه الأمانة بجاه سميمه مولانا شيخ إبراهيم نياس شيخ باي أول مرحبا وتمنى أن ننتقل في مهمة النجاح لقد تبعنا من ظاهرة روح الأدب دايا لم يكن لندخل في سلسلة الربانية لشيخ إبراهيم نياس جزا الله فارس الخليفة الذي لا يزال في خدمات الشيخ باي أول وفنى في محبته من باع دنياه شيخ عمر نجاي المعروف باسم باي مالساني السيدات والسادات والعذراء والمقدمين والعذراء الطالبة والضيوف الكرام ونجدد شكرياتنا على كل من شارك في النجاح هذه الحفلة الميمونة والضيوف الحي ولكن أيضا قبل كل شيء العاربين والعاربات الذين لم يحددوا جهدهم ومبدل النجاح هذا الحديث شكرا لكم شكرا شيخ باي أول ومرحبا بكم
bëgg Baay Ñas loxo yi sa kaw Allah barxama baay lay la la waaw kan moo rafet faase ay waay kan moo rafet faase lay la la kan moo rafet kaala baay la lay la la barxama moo rafet kaala baay Allah barxama moo rafet kaala baay lay la la baayo Allah la ilaha illallah Allah barxama baaye ana ñi bëgg baayo Allah baayo bay wilaani baayo bay kenn nga ay waay Allah loxo sa kaw jërëjëfate ay waay jërëjëfate ay waay jërëjëfate ay waay jërëjëfate lay la kan moo waral lii loxo sa kaw kan moo waral lii loxo sa kaw kan moo waral lii lay la kan moo waral lii jug leen taxaw kan moo waral lii na ñëpp jug taxaw ay waay kan moo waral lii lay la kan moo waral lii baay la ana ñu bëgg Baay Ñas kan moo waral lii baay loxo sa kaw Allah baay loxo sa kaw Allah baay loxo sa kaw Allah baay lay la Allah baay loxo sa kaw jërëjëfate baay ay waay Baay Wilaani baay jërëjëf lay la jërëjëfate baayo ay waay jërëjëfate la ilaha Baay Wilaani baay waayu baay la Baay Demba Sing waayu baay la la ilaha illallah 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 ay la ilaha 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 illallah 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 buur bi yàlla yow yaa yore may sallallahu Muhammad lu milliardaire mu maye kilifa gi moo toog ñun ñëpp kilifa gi la ñuy taataan peut-être lii mënta ñàkk rek waaye warul gudd ndax jotaay bi dafa am ku ko moom kooku la ñu war a déglu sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan di wax ne sa ñëw fii mbégte la ci ñun ndax bu ñu xamoon ni yàlla di nëbbee gaayam yi ñun bu ñu toogoon rek xool la rek ñibbi rek jot nañ suñu càkkutéef ci yàlla Baay Malle suma wóolal la suma xarit la ku am xam-xam la ku am yitte la ku am yar la lii kuñ ko seddal rek doy na ku am xam-xam la ku am yar la ku am yitte la kon nag ñu ngi lay ñaan nga ñaan ko yàlla bu baax yàlla dëgëral ko yàlla may ko fan wu gudd yàlla ubbee ko di wax ne taalibe bu bëggee jëriñu ci sëriñ day def sëriñ bi yàlla ndax bu ko limité rek moom tënku na ci sëriñ bi waaye nag bu bëggee jëriñuwaat ci sëriñ bi ci beneen fànn day def sëriñ bi nit ndax sëriñ bi dafa am ay yitte am ay soxla kon loolu nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp ñun taalibe yi sëriñ bi bu bàyyee lépp mu nekk ci masala yi di gëstu nekk ci riyaade di ñaanal kenn ku nekk am na lu ko war ci kër ga kon moo tax taalibe yi nañuy ñoqi
di jox sëriñ bi loolu wareef la pour am barke. Baye dafa ne barke duñ ko ñaanal kenn ñu ne ko Baye luy barke mun a misaal ko ci jur yi xaj day jur lu bëri waaye pour nga gis géttu xaj problème la. nag xar ci la ñuy rey buñ bëree ba bëri ñaar lay jur waaye jamono ju nekk yaa ngi gis géttu xar yaa ngi gis géttu nag loolu mooy barke. kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ko barke ndax bu amee barke rek dina yaatal liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. dafa nekk Malika di fa ñëw vacances mu ngi fay ànd ak mbokkam Pape Diaw oustaz Pape Diaw ngeen jégal ma ci Pape Diaw gi rek noonu waaye seen jëflante bu rafet ci moom ak ni mu ko respecté bu ñu àndaan di dox sax du ko nangoo jiitu mooy ku mën a joxe cër la ku mën a joxe cër la te nit ko am kóllëre la bokk na ci kóllëre borom du gaaw a fàtte nit ku mën a jàpp la loolu doy na ci kàddu yi ëpp na sax Baye Malle ñu ngi koy ñaanal yàlla wala ñu ngi sàkku sëriñ bi mu ñaanal ko yàlla mas naa fi ñëw yaakaar naa 2020 wala 2021 ma ne ko nangami at a ngi nii fanaanuma lu dul suma kër du gàmmu Madina du nangam fanaan feneen déedéet daara ja rek ba ma ko waxee ba léegi benn yoon laa fanaan programme te dafa fekk daara ji am feet ci tabaski gi tey moo ko ñaareelaat suma wëllëra la Cheikh Baye Ewal ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ziyaara ñu ngi lay ñaanal yàlla liggéeyu sa waajur bi yàlla nang ci am waar wu yaatoo yaatu liggéey boo xam ne kenn du ci laam-laame yàlla na yàlla may la ko ñu ngi lay ñaanal fan ñu ngi lay ñaanal wér ñu ngi lay ñaanal dolleeku barke ci mboolem yëngatu yi ak dal yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ko masawu coono waaye di ndokkeel mbooloo mi yëpp di sant yàlla bu baax ci bisu yàlla bii Cheikh Baye Malle ñu ngi lay nuyu di la ziar di ñaan yàlla na yàlla màggal programme bi ba lépp luñ ci am yaakaar ci yàlla dëggal yaakaar googu. kàddu yi du bëri dafa fekk ne dañ nekk ndaw ñu yebal ñu buñ mënoon ñàkk a wax sax moo ñu gënal waaye nag comme dañ ñu yebal danañ yeggale dara rek ci li nga xamante ne sëriñ bi loolu la ñu santoon ñu wax ko muy kàddu yu gàtt dëgg-dëgg moom moo fi bëggoon teewal boppam waajoon na yépp waaye yàlla dafa dogal démb wala barka démb benn soxna magam wàññeeku fële ci poste kër Ayib mu obligé dem foofu nekk ci dëj bi loolu moo ko teree teew fii mu waxoon ñu waxal ko loolu rek moo ko teree ñëw waaye dëgg-dëgg waajoon na ngir ñëw teew ci programme bi kon ñu ngi ñaanal kooku jiitu yàlla na yàlla yërëm ko waaye tamit ñu ngi yegg ci mbooloom yëpp yéenay sëriñ bi pour mu ñëwoon fi waaye dëgg-dëgg ñu ngi sant yàlla ci lépp lu yàlla dogal wax ne Baye Malle dëgg-dëgg kuñ xam la waaye lépp luñ xam ci moom mooy ku baax la taalibe Cheikh Ibrahim la ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla taxawu ko ci digganteem ak sëriñam ba lépp lu mu ci am yaakaar yàlla dëggal ko ñu ngi ndokkeel muqaddam yi fi teew yépp ak mbokku taalibe yi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi loolu rek lañ bëggoon a yeggale xam nañ ne bu fi sëriñ bi nekkoon kàddu yi dana gën a matale waaye ñun as taalibe lañu rek moo tax ñu ngi jéggalu bu baax di nuyu mbooloo mi yépp sëriñ bi nag am na lu mu ñu yóbbante woon ngir ñu yeggale ko ñu ngi ciy jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah pour teewal waa daayira Jilul Jadid yëpp sëriñ bi bu Cheikh Pape Signane mu ne mu ngi lay nuyu mu ngi lay ziyaare bu baax Baye Malle Baye Pape Signane mu ne naa ko ñëwal teewal ko fii teewal waa Jilul Jadid ndax mënuñu laay fay fii nga daggee sa hitte wax na ma na nga sacrifice woon sa bopp daaw ba ñëw sa programme ba wax na ma loolu duwul ñëpp ñëw man loolu nit ki nag su la bëggee yow it bëgg ko sëriñ bi moo daan wax ne yëgi góona yëgaani góona loolu la daan wax ku la yëg rek yëg ko li tax moom mënut a ñëw fii Cheikh Abdourahmane moo ko sant liggéey te sëriñ bi xam na ci dara ba mu la waxee ne xam na nganti dégg naa la nga ko wax loolu duma ko wax ci kanam sëñ bi waaye sa mbëggeel rek la li waroon a ñëw bari na trop ndax mënuñ laa fay ñun xam nañ ci dara waaye ñu ngi kontaan bu baax waa daayira Jilul Jadid yëpp kontaan nañ ci yow ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral la te barkeel la kàddu guñ fi wax rek diwul ñun ñoo ko wax waaye ustaas ko wax su fi ustaas nekkoon yéen ñëpp xam ngeen waxtaanu ustaas ni mel waaye ñun mënuñ loolu waaye ñu ko
kon yal na ko yàlla dëgëral moom mooma te sàmm ko sëriñ bi ñu ngi lay wax ne nga ñaanalal ñu oustaz Papa Sy Niane bu baax a baax a baax a baax ndax ndaw la koo xam ne mu nga ca Gàmbi neexalut fa kenn ku dul yow jaasi la téye rek ku bëgg a dox diggante ku la bëgg a yeb rek mu tégal ko moom si loolu rek la ne ku bëgg a yeb Cheikh Baye war rek mu tégal ko waaw boo gisee nit ñi yebuñ la yebuñ Cheikh Abdou Barham rek moom la yéen dafa yàgg te yoon ñaanalal ñu ko yàlla lii moo doon suñu kàddu ñu ngi sant ñu ngi gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. kon sëriñ bi ñu ngi lay wax ne Baye Malle nit ku baax la ku la bëgg la ku jeex tàkk ci yow la ndax man damay waxtaan ak moom ci lu bari te dam may digal tim lu bari daf may yokk mbëggeel kon Baye Malle bés bi dañu si cëral waaw jotul baalixa ñoom ñëpp ci daayira yi nga xam ne ñi nga aju ci faron bi ñoom Oustaz Papa Sy Niane ñi ngi ne le ñëw nañ te bu ñuy ñëwee rek mën naa wax ne ñi si des ñëwal nañ ñeneen ñi kon yal na yàlla fay la ñun nag waa faron bi dajale woon nañ tuuti asin ñaar dërëm waaye bëriwul nag ah defaloon nañ ne tim sa soppe bi Baye Abdou Ndiaye ngeen ñëw yaag Seydi Bakary ngeen joxal ma enveloppe bi Baye Malle Sani ngeen génneel ko sëriñ bi lii ñoo ko defal Baye Malle moom bëggul kenn ko du yow photo bi ki ko defar dañ ko woo ñu ne ko dañ ñoo tuddee bés ma ne ko ñu ne ko ñaata la ñuy fay mu ne déedéet photo bi defuñ ci benn dërëm bañ ko waxee ne ko diw lañ bëgg nga defal ñu ci mu ne baax na te suba moo woo ko ma ne ko weccet bi ñaata la mu ne ma déedéet def naa ko àddee Cheikh Abdou Barhama ci bunt ak alxalifa kon sëriñ bi dëgg-dëgg lii Baye Malle moo ñu ko may lu mel nii nag ku la ko tuddee dafa bëgg nga baax ñun sëriñ bi nga ñaanal ñu bëgg la ndax buñ la bëggee rek jëriñu te nga ñaanal ñu li ma doon wax Cheikh Abdou Barhama bu ma la namee war yàlla naa dee man loolu laa doon ko sama néegu ñax ba bu ma la namee war yàlla naa dee te ñun buñ la namee war yàlla nañ dee jógee koo fi sëriñ bi yàlla na yàlla guddal sa fan Baye Malle kontaan nañ mbooleem waa faron bi bég nañ dëgg-dëgg nit ñi jàppee te wallaay yow yaa ñi jàpp yàlla na yàlla dimbali la si barke Cheikh Abdou Barham allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli waaye xottiwaat ñëw góob dëgg dugub ji bojji ba mu pare mu teg fa ton ba Cheikh Baye Awal ñëw roñ ko indi ci kër gi lii laa bëgg wax ñi am nopp bu baax pour déglu kon lii laa doon wax sëriñ bi ñu ngi tuub ci niñ ko waxee dañoo fa saaw waaye ñi ngi ndokkeel mboolem waa sabab bi ak fu ñu mën a ne rawatina ñii nga xam ne ñoo dëkkee ndaayaan gii nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne sabab bi buuraat nañ pour liggéey dañ koo xaaj ñeenti xaaj yoo xam ne benn bi ñu ngi dëkkee fii ci ndaayaan ki ko jiite di saakir nga xam ne dëgg-dëgg nit lañ ñoo xam ne ñu am pastef ci liggéey bi lañ
biñ leen boolee ci mbooloo mi ba léegi xamut benn liggéey boo xam ne dinañ ko liggéey lu dul buñ ñëwee rek suñ xol sedd ci ñoom. nit lañ ñoo xam ne dëgg-dëgg jikkoog Cheikh Omar Ndiaye moo nekk ci ñoom luñ nekk rek da ngay xam ne ñii ci lii lañ ne luñ nekkul rek nga xam ne nekkuñu sax. kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax waaye ñu ngi leen di wax na leen ñu ngi am yaakaar ci yéen bu baax ne liñ manqué xoon indil ngeen ñu ko mottali ko te buñ delloo Kaffrine danañ xam ne ñëw ngeen. loolu nag dañ koy sant yàlla parce que yàlla mën nañoo nattoo keneen itam su boobaa duñ ci mën dara mais yàlla moo ñu la nattoo nga mel nii da ngaa bokk ak ñun jamono te bi nga fiy nekk nekkuñ fi waaw yow bi nga fiy nekkuñ fi su ma ñemee woon wax danaa am lu ma wax ñun dañ di ay xale mais dañoo jamononte ak sa waajur ci ay at yu néew mu bëggoon ñu nag ñun Baye Oustaz mii mën na ci seede Baye Wilane dafa bëggoon ndaw bu bëgg yàlla dafa bëggoon ndaw bu bëgg xam-xam waaye dafa bëggoon ndaw bu ñeme te ñun yàlla moo ñu nattoo loolu da daan jógee Kaolack da daan jógee Kaffrine wala dem ñàgg ñàkkura kër njaayloo sali lay wàcc dal ci benn hôtel bu ñu tuddee Récif man beneen hôtel ci wetam fa laa doon liggéey sama nijaay moo ko doon gérer mais comme yàlla daf ñu nattoo bëgg sëriñ bi su ñëwee benn taalibe Cheikh Hamdou bëkk néegam Diouf moo may woon ne ma sëriñ bi ñëw na man ay tubaab laa doon liggéeyal foo jëm ma ne leen yéen mënu leen ma fay damay jàppale ci lii rek waaye xutbu bi ñëw noonu laay bàyyee mbir yi ma dem fekk ko ba ma ko fu mujjee fekk nag dama ñëw di ko ziyaara mu tombeek Baye Pape ñaa di ko indil xar fa la fekk Baye Oustaz fa la fekk Cheikh Hamdou fa la fekk Oustaz Ndiaye ma ñëw Baye Tafsir ne ma sëriñ baa ngi ci biir yeggal ma fëgg mu ne ma kookan la ma ne ko man la Moussa Ndir mu ne ma bismillah ma ñëw fekk ko mu tëddee na Baye tëddee na Baye daan tëddee jël loxoom teg ci bopp bi dafa kaala dafa dara nga xam ne góor gi bu ma soon a mel noonu doo ko ñemee xool sax ba koy bay wax ak moom waaw ma ñëw rek raam mais bi may ñëw dama dégg moo am lu muy wax dama dégg muy wax ne ki mu doon waxal mu nga Kaffrine mu ne ko lebal ñaari junni ci tukki laa nekk su ma ñëwee fay te man ziyaara ma taxoon jóg mais bi may dugg pays bi wax naa ak man pays bi ne ma sa ziyaara bii mboolem loo yéen kii attan na ko te dana ko def waaye càng bi mooy ñaari junni te man boobu li ne ci sama poos motul ñaari junni sama xol bi fudd ma ne bor la mais tey laa koy fay sama ñaari junni ëndaale naa ko mënoon laa ko jox taf Baye Tamsir jox ko keneen waaye Cheikh Abdoulaye Wilane laa koy jox ndax moom ma ko laajoon fële danaa ko delloo te man xam naa ne ziyaara boobu danañ ko nangu tey ndax lu mu mës a wax dëgg la ma yëkkati li ma yor jox ko mu ne ma loo bëgg ma ne ko àddina bi seen da ngaa bëgg Cheikh Ibrahima mu ne bëreet jóg toog ma ne ko man dama am sëriñ damay ñaan yàlla sa mbëggeel gi bi nga bëgg bàyyi nga wàllu ma ko ci moom mu ne ma kuy sa sëriñ ma ne ko bàyyi dem si mu ne ma tigi jaam bi yàlla bu jub ku sell ku baax kaay ma ñëw mu jël loxoom teg ci sama bopp xaw ma lu muy wax nag waaw ba mu paree wax li may wax ba pare mu ne ma fekk ma Kaffrine ne ma nag lu mu guddi nag ma fekk ñàgg lu mu guddi ma génn li ma yoroon joxe naa ko ma dox dem ngëriñ dama yëg si ay timis rek ma dajee sama benn mbokk caal mu ne ma bàyyi gëj naa laa gis temps yi foo ne ma ne ko man de maa ngi nii foo jëm ma ne ko gàmmu laa mu ne ma xanaa demoo gàmmu nga ma ne ko amu paas mu ne ma bëggoon naa dem mais mënu ma dem 20 000 francs yaa ngi nii kaay nga dem kon pour ma wax la rek ñun wax dëgg yàlla am na luñ dund ak moom ñun fekkee ñu jamono Cheikh Ibrahim ci jëmmam waaye fekkee nañ jamono Cheikh Abdoulaye Wilane te lii ñuy wax nii dañ koo dund ak moom ñun nag lépp luñ dund ak moom mën nañ ko nettali waaye luñ xamul duñ ko wax sëriñ bi bëgg nañ la ngir Cheikh Abdoulaye Wilane bëgg nañ la ngir Baye Wilane yàlla na yàlla may la gudd fan ci barke Cheikh Tidiane yi doom mooy mbootu baayam loolu de gëmee naa ko ci yow noox am na doom waaye du mbootam mais Baye Wilane mii jumuma sax Baye Awal mii mbootu Cheikh Abdoulaye Wilane la te loolu amul benn sikk sëriñ bi yàgg fi loolu te wér
bu ko defee kàddu yii laa bëggoon a yëkkati bàyyi ma la nag suñu waay la suñu xarit la ñu ngi jëflante bu rafet mbokk taal bi xamoo kii fii la bokk ak kële fee la bokk ñun ci Baye rek lañ àndoo parce que Cheikh Abdoulaye Wilane da daan tere loolu moom da daan wax nekkal taalibe Cheikh Ibrahima rek te moom foofu la nekk maa ngi jéggalu ci guddeel ba sëriñ bi lii dama ko mënta ñàkk wax ci sa kanam ndax soo mënee tey defal tey xamuñ suba nu muy demee waaye bëgg nañ nga garanti ñu gudd fan bëgg nañ loolu bu baax a baax yàlla na yàlla sàmm la ci barkeel ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngeen jéggal ma su ma guddalee allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqq qadrihi wa miqdaarihi bàyyi ma la dañ doon ci rek ni ko gars yi di waxee incha allah Seydi wala jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Cheikh Abdou Barhama jërëjëf Cheikh Abdou Barhama sang Cheikh Baye Awal le trésor de la fayda yàlla na fi yàgg lool te wér sang Cheikh Baye Awal yàlla na fi yàgg lool te wér waaye nag lëg bu lekkee olom booba yàlla coy jërëjëf Baye Male Sani sëriñ yi ñu ngi lay ndokkeel di la nuyu di la ziyaara di la waxaat beneen yoon marhaban di la masawu coono xam nañ ne métti na waaye ñu ngi jéggalu si ñëw fii si ñun wallaay dafa sori ci ñun di la xamal ni la ñun li ñu mën a wax loo xam ne bëriwut mooy Baye Abdou Barham du ko Baye Male di woo fii ci suñu kanam pour mu defal ñu gàmmu sëriñ bi def ko ni saa bu ngeen pare naa loolu la ñu wax ñu teg si ñaari semaine mu laaxu donte ñu nettali ñu fekk ay ndaw la ñëw na fii si Pouye Baye Yambal moo fi jëkk a dugal Faydu Saane fii si dëkk bi mu dem fekk jiw na li muy jiw liggéey na li muy liggéey ñu xam loolu noonu bi mu ñëwee ñu génn laat ñu vidéo ñu dégg Baye Abdou Barham bi muy waxtaan muy wax ni dina ñëwaat ndayaan di lekk ak ñun di naan ak ñun tey bu demee ba yàlla indil ñu sang Cheikh Baye Awal mu toog ak ñun yendoog ñun dañuy sant yàlla ñu xam ne lu ñu sëriñ bi diggoon mu ngi nii kon ñun ñëpp ñu waxaat jërëjëf sang Cheikh Baye Awal sëriñ bi yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla dëgëral la mission bi nga porté lépp li nga xam ne bëgg nga ko liggéeyal sang sa papa si faydu bi yàlla na yàlla mottali beneen yoon dañuy seede ci kanamu mbooloo mi ne sëriñ bi kii ku goree ngi ku woyof ku modeste ñun mbokku taalibe yi si ay dégâts rek la ñu ne waaye ak loo mënti def day gàddu responsabilité bi lu nekk dugg nañ ci boo ñëwee du daw benn yoon da lay wuuf di la tette ànd ak yow maa ngi woon ci yeneen wala ñun ñu ngi woon ci yeneen waaye c'est grâce à lui ñun ay takku kurus lañ xam tey toog fooree mu ñuy yar ci xam-xam nee na buñ ko wonee tal loolu fii bëri na ay mbokku taalibe mais am na yoo xam ne kenn duñ ci dégg boo gisee sax da ngay foog ni doxuñ seeru waaye xamal nañu ba xamal ñu lan mooy Cheikh Baye Awal ak kan mooy Cheikh Baye Awal yóbbu nañu foofu noonu gars yi dañ leen di xamal kan mooy yonente bi ak lan mooy yonente bi yem ak ñoom foofu ba ci demet ba ci Aadama alayhi salaam ànd nag ñun ba ci kan mooy Cheikh Baye Awal ak lan mooy Cheikh Baye Awal ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di la wax ne nga ñaanal ñu ko yàlla bu baax a baax kii bu yàggee ci dëkk bi ba ci Cheikh Abdou Barham laa la wax am nañu njort bu rafet ni ndayaan ci kaw ci kanam ñaanalal ñu ko yàlla bu baax a baax di la wax beneen yoon ni ñun moom la ñu bëgg lépp loo xam ne bëgg na ko pour boo ñëwee nga bëgg ñun dinañ ko defal lépp loo xam ne dafa dëng rek ñun ñoo ko dëngale waaye sëriñ bi kii su mun bokk mun umeyul moom la def ci yow nandaluñu lu dul Cheikh Abdou Barham sëriñ bi jàngaluñu lu dul sang Cheikh Baye Awal du dañ di ñu wax ne bul fi gis ñaar gis fi kenn kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di la waxaat ne kàddu yi du bëri ndax ron kenn dafa mbaar di woon yoon sax ñu jël waaye comme moo ko bokk taalibe la comme ni ko Baye Thierno waxe mënu ñoo ñàkk wax ndax am na yi nga xam ne ay kàddu seede la rek ci sang Male Sani loolu moom moo taxoon ñu yëkkati kàddu yi di waxaat waa Ndayane di leen jëm leen xam kan mooy sang Cheikh Male Sani Baye am na solo lool mu ngi fii si Ndayane mu ngi fi yàgg ñu bëri xamuñ ko mais am na ñu koy xam wala yàlla bu wàccee boppam la kuy dimbali jaamu yàlla yi la soxlawul xaalisu jaamu yàlla ñun ñooy def ay erreur ñëw mu fayal ñu suñuy bor laaj ñu suñu juróom ñun ñi ñëpp jigéen ñaa ngi góor ñaa ngi du kenn ku fi taxaw naan sëriñ bi dafa soxla sa dërëm mooy yëkki di def si ñun
ñoom zaakir ñi dañuy def ay toj-toj yi jël xaalis lekk Baye Malle mu yéegi fay kon kii toppee ñu ko yow noonu liñ ko toppee moom xam na ko ñun xam nañ ko ñu ngi jégaluwaat beneen yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqq qadrihi wa miqdaarihil aziim. ñu liggéey bi ñemeloo ñu ko toujours nga ñuy xàllal yoon bu ñuy jaar pour liggéey bi gën a yaatu ci wàll yépp nag saa yu ñu waxee ak yow rek buñ paree suñ fit day dolleeku saa yu ñu waxee ak yow suñ paree suñ fit day dolleeku damay wax gars yi ne leen Cheikh Baye Wal bu ko mbokk taalibe yi buñ ko xamoon dañ koy gën a jege di waxtaan ak moom parce que stratégie yi mu yor ci wàllu liggéey bu waxtaan ak yow bu pare rek yow da ngay gis ne yow daal dëgg-dëgg ndekete yow jaarugoo sax ci yoon bi ñu ngi lay sant bu baax ci loolu ñu ngi lay gërëm ci jàppale gi ngi jàppale ci lépp waaye sëriñ bi ñu ngi sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun ci liggéey bii tant bii lim taaru yëpp seize yi sonorisation yi li ci dem téeméeri junni la benn nit ci mbokk taalibe yi moo volontaire def ko moo volontaire wu lépp luñ fi lekk tey lu fi gan lekk rek ci xaalisam la jógee moo ko def lépp lu fi nit naan ci xaalisam la jógee moo ko def benn mbokk taalibe la te jigéen la est-ce que kooku jigéen la ba pare mu may woo téléphone chaque instant di ma wax ne ma damay ñaan nga dimbale ma ngir yàlla bul tudd sama tur mukk ci tànt bi di wax ne maa def nangam bul ma tudd dimbale ma rek dem ba yematul ci man day woo ñenn ci mbokk taalibe yi di leen wax loolu dimbale leen ma rek fexe leen ba sëriñ bi bu mu tudd sama tur ci tànt bi di wax ne maa def nangam di wax loolu kooku baax na de ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm waxuma ko nag ci mbooloo mi waaye wax naa la ko yow wéet naa ak yow wax la ko nee nga ma danaa ko ñaanal te loo wax danga ko def ñu ngi sàkku nga ñaanalal ñu ko yàlla taalibe bu baax la daawu jéeg la ànd ak ñun waaye ba léegi lam ñu waxoon dama laa dénk sama bopp dénk la sama njaboot loolu la ma waxoon te Cheikh Abdou Barama waxoon na ne taalibe yi léeg-léeg danañuy waxee ci juróom-ñaari asamaan bu jëf-jëfee ñu jëfee ca juróom-ñaari suuf waaye moom de la mu waxoon ca juróom-ñaari asamaan ba léegi bu jëf jotee mu jëfee ca juróom xam nga jëf ji moom jëfi juróom-ñaari asamaan la ba léegi nag juróom-ñaari asamaan lay jëfee bu ko defee ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu ko yàlla maa ngi sant bu baax suñu yaay Zeyda Ndey Roqee Seen sëriñ bi gis nga ni muy sonnee ci yow boo fi ñëwee boo ñëwee gàmmu Kawlax gis nga ni muy sonnee ci yow loolu yow jarul ma la koy wax gis nga ko dëkk bi bi ñu fi duggee ba léegi lépp luñ fi lekk ci loxoom lay bàyyee ko ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi koy gërëm bu baax dégg nga ñu ngi sàkku nga ñaanalal ñu ko yàlla moom ak njabootam gépp waaye maa ngi sàkku nga ñaanalal ma yàlla muqaddam yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi sëriñ bi nga xam ne ci suñ loxo leen jotee lijaasa waaye ji sa ndigal maa ngi sàkku nga ñaanalal ma leen yàlla bu baax sëñ bi ñu jàmbaar a ngi nii ñu am mbëggee la ngi nii ñu am fit a ngi nii ñu ñoo ma ëpp fit fuuf li Baye Moussa di wax léegi kii dafa am fit wallaay ñu ñoo ma ëpp fit ñoo ma gën a ñeme téeméeri junni yoon léegi-léegi ñu bëgg a dugg ci benn ruq man damay taxaw gars yi ñoom ñooy dugg dem lijjanti ba affaire rafet ñu dem ñëw ma duggal ma ñëw dugg waaw ñu baax a ngi nii ñu baax ñu am fit ñu am xam-xam ñu jàmbaare ñu la bëgg itam nag sëriñ bi maa ngi sàkku nga ñaanal ñu yàlla ànd bi na nekk ànd bu sax na nekk ànd buy jur ay ànd yoo xamante ni ci benn ànd bi lay jokk ba faw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane barke Baye barke Cheikh Abdou Barhama ginnaaw loolu sëñ bi maa ngi sant parrain yi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi kenn ku nekk ci ñoom dafa am kóllëre guñ séq ak moom moo tax ñu tuddee ko bés bi Seydi Baye Moussa Ndiir waa faron bi si njiital Seydi Baye Daouda Diallo Seydi Baye Tafsir Baye Malle at Tidiane te Seydi Baye Ndiaye teewal la fi Seydi Oustaz Thiam dégg nga ñoom Baye Siñaan góor ñi nga xam ne ñëwuñ ñëpp yónnee nañ seen loxo dugg na ci gàmmu gi ba ci Zeyda Maam Dieye Diawo mi nga xam ne mooy doomu Cheikh Baye Diawo ñëw waaye dugal na loxoom ci gàmmu gi ñoom ñëpp dafa am kóllëre gu rafet guñ séq ak ñun àndoo bu rafet boo xam ne yàlla rek la bi mu sosoo ba léegi yàlla rek moo ko lal
ñu ngi sàkku nga ñaanalal ñu leen yàlla bu baax. ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen wax ne lépp lu ci nit def rek gis nañ ko te ñu ngi leen di gërëm. mbokk taalibe yi Baye Moussa depuis bi gàmmu gi taxawee ba léegi seen coono seen yitte seen temps lépp ñu ngi ko def ci jotaay bi nekkoo fi waaye yaa ngi fi parce que ñoom ñu ngi fi. dégg nga ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax a baax sëriñ bi suñ teewee ci sa kanam kàddu yi warta bëri kàddu yi kàddu cant la ak kàddu ngërëm ak kàddu njéggalu bu baax a baax sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëfee Baye Niass ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baye Niass nañ waxaat jërëjëfee Baye Niass Cheikh Baye Niass ñu ngi lay ziyaare di ziyaare sa maam di ziyaare sa xaal di ziyaare sa mbëggeel Cheikh Baye Awal bi Cheikh Abdou Barham demee wuy ji Baye Niass nit ñi buñ jógee rek na jërëjëfee Cheikh Abdou Barham mu ne loolu na dakk kuy waxati waxal jërëjëfee Baye mu ne parce que loolu mbiram jàmbur la kon moo tax képp ku ubbi te waxoo jërëjëfee Baye mën nga ci am alamaan wala nga am ci aw mbecc wala nga am ci aw xëcc nopp te kenn bëggul Cheikh Baye Awal mbéj la wala mu xëcc sa nopp bi moo tax ñu wax jërëjëfee Baye Niass waaye ñu wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barham ñu waxaat jërëjëfee Cheikh Abdou Barham waaye ñu wax jërëjëfee sang Cheikh Baye Awalu donte aaye nañu ko ne moom bu ko kenn wax jërëjëf ndax taalube la te taalibe googu daf ko wax daf ko jëfee nga jógee xaayira ñëw ñu jox la liggéeyu Cheikh Abdou Barham ne la yaay xalifaam nga toog ci siège bi sëgg Cheikh Baye Awal bi mu toogee nga xam ne kii mooy borom yëf yi dérangé wut fëtut waaye dafa ànd ak dal rek sëgg googu mu sëgg mu ngi am kersa waaye la ca xew comme ni mu ko jàngalee ci yenn waxtaan yi Cheikh Abdou Barham feeñu ko ne ko bàyyi dara du yàqu kon dara du yàqu kii mooy dalal xel ci Baye Wilane li ma ko gën a yéemee mooy ku bëgg Cheikh Abdou Barham la Cheikh Baye Awal du tey la liggéeyal Cheikh Abdou Barham de bëkk néeg yi suñ dajewaan toog ci buntu bi Cheikh Abdou Barham ne ku ne foofu moom daf daan wuyu ji ne man Baye Awal demal woowali ma Insa Saw kër ga booba sori na mu daw ba foofa woote ji taalibe mu wuy si sëriñ bi bu dee dem tool taalibe yi dem dafay dem Oustaz Tafsir ni muy jàppee xar di yóbbul Cheikh Abdou Barham Cheikh Baye Awal noonu la doon yaree xar donte booba mu nga xaaxira di ko indil Cheikh Abdou Barham bu dee dangaa yaru mu yaru bu dee dangaa jàng mu jàng bu dee dangaa am xam-xam mu am xam-xam bu dee dangaa am wilaaya mu am wilaaya ba pare mu nekk nag doomi Cheikh Abdou Barham nel benn mu nekk taawu Cheikh Abdou Barham mu nekkat xalifaab Cheikh Abdou Barham waaye bi mu nekkee xalifaam nag dafa summi loolu yëpp ne daal bëgguma jëfandikoo lii man daal naa nekk taalibe mu wax taalibe yi nag ne kenn ku nekk fa nga nekk yaay xalifaab Cheikh Abdou Barham sëriñ bi de dar nañu wax mu ne ñu am ñoo ko joxe moo ëpp doole am maa ko joxe mu ne am ñoo ko joxe liñ ciy amee bokkul ak am maa ko joxe Cheikh Abdou Barham Cheikh Baye Awal dafa ne kenn ku nekk foo nekk yaay xalifaab Cheikh Abdou Barham kon jar naa wax jërëjëf de nit ku baax la nit ku bëgg sëriñ bi la nit kuy liggéey ci Cheikh Abdou Barham sëriñ bi maa ngi dégg kàddu yi ngeen wax ci sëriñ bi nga ne dafa yaru Cheikh Abdou Barham moo ne Cheikh Baye Awal yàlla moo ma ko yaral yenent kat sëriñ bi mu ne ku ne am nga ku la yar yenent yàlla Muhammad sax yàllaa ko yar adabani rabbi fa ahsana ta'dib yàlla moo ma yar te rafetal su mag yar Cheikh Abdou Barham mu ne Cheikh Baye Awal yàlla moo ma ko yaral ku yaru la te nag fa la secret bi nekk de ku baax la ku dal la waaye ku xam doomu aadama gis nga li nga wax ne du fàtte Cheikh Baye Awal xam na la tey du la fàtte yàlla daf ko may macha allah dama ne sëriñ bi junjoon nañu ne xalifaam bi Baye lay tudd dafa ne jullal xuraa fii ndukumaan inda muridi maa fihim illaa Baye wa maam assu wëral lenn ci dëkki ndukumaan yi doo fa fekk lu dul Baye ak maam assu
taawam Cheikh Baye Awal la bu góor taawam bu jigéen maam Assu kon booba junj nañu ne xalifaam Baye lay tudd bëgg na Baye mbëggeel goo xam ne kenn mënu fi woon a toog te tuddoo Baye bëgg Baye Niass foofu wa hajji wa sawmi bëgg Baye mooy sama haj mooy suma koor non kenn du Cheikh Abdou Barham yal nañu ko Baye Niass fayal moo baax Cheikh Abdou Barham ci mbaaxam ci la ñu mayee Cheikh Baye Awal ci njàmbaaram ci la ñu mayee Cheikh Baye Awal ci am fitam ci la ñu mayee Cheikh Baye Awal muy doom nag joo xamante ni waxut ne Cheikh Abdou Barham ay sama baay de dafa ñëw summeeku ne li taalibe yi def dama koy def wallahi mu ngi xidmaal sëriñam mi wallahi mu ngi xidmaal taalibe yi wallahi mu ngi xidmaal jërim yi wallahi mu ngi xidmaal ñoo xam ne sax xamut leen dafa am lu xew addiya laay laaj xam naa ne tey bisu tooñ la waaye bisu njéggal la tamit Malle Sané ba may dem fekk naa fa bëkkëri Cerno Ndaw tàggu naa ko ne ko maa ngi dem ci Malle daf ne ma addiya ji téeméeri junne la ma ne ko xaaral ma ñëw wéef ko mu ngi nii numéro Oustaz Cheikh Dramé xam nga loolu tooñ la xaalisab jàmbur nga dem wéef ko te tàggoo woo waaye lépp mbaa xam la de yow sa xaalis ba nga ko dugalee jaarut ci moom direct ci Baye Cheikh Dramé la dem moom xam nga lu ci Cheikh Baye di def ni Cheikh Abdou Barham doon liggéey lay liggéey sëriñ bi Malle dugal na 10 junne ak juróom mu def audio Seydi Malle kontaan nañ jërëjëf masha Allah gisul xaay ba de xaay ba yegg na ci Oustaz Cheikh rek Oustaz Cheikh mooy commandé nañ ko dugal fii nañ ko def fii nañ ko def fële ndem xam naa ne paxan fa ma teel koo dugal rek ñu rakkista pax ba balaa ci oto surux lii la rek sëriñ bi ñu ngi ciy jéggalu léegi nag Cheikh Abdou Barham dafa mo sëñ daam ka dafa mos a laaj addiya ci kër Cheikh Baye Hadi bi mu laajee ba pare Cheikh Abdou Barham bi mu jógee dafa ne sëñ daam laaj na cere man baase laay laaj baase ja nag xam naa ne xawoon naa bëri lool man nag baase laay laaj ma ne ku bëgg a tàggoog ñàkk junne daf leen ndànk rek damay wax junne képp ku ma jox fii junne bis ni ki tey bu la neexee nga ne ñàkk tàggoo na ak yow man sama junne ngi nii ba pare wat yow kay moom ñaari junne ngay joxe ci la lépp nekk sama junne Aliou Seck Baye junne Malle Sané ñaari junne ah waaw sa junne kaay Baye Tafsir Baye naka la na ñëw ku bëgg a tàggoog ñàkk andil ma junne waaw tigi Malle gis nga ko mu ngi numéro Oustaz Cheikh Baye ni dem na Jaxate Baye Wilane jërëjëf sëñ Daara kontaan nañ ci yow jërëjëf ñaari junne bëkk néegi ku bëgg a tàggoog ñàkk waaw tigi Seydi Bakary waaw góor jërëjëf Zakir ma ñëw waaw kan waaw na wéef waxaat leen jërëjëfee Cheikh Baye Awal xam ngeen gàmmu gi neex na neex goo xam ne dama am fu ma jëm si ku amul nag demal lijjanti ji ko sëriñ bi daf ñu jàngal yàlla ci ceeb wala Baye Niass ci ceeb mu ne ñi àndoog ceeb ci jeex mu ne ñii la batañte carotte nawe ñaam bi demet ba mu jeex na ko wéef Cerno mu escadé ko waaw mu ne ñi àndoog ceeb kenn ku nekk dafa jeex mu ne batañte jeex na waaye mu ngi ne dinga
mu ne carotte jeex na waaye mu ngi ne di nga parce que bokk si na ci ceeb bi bu ñu nee ceeb bi rek carotte dugg na nawe dugg na waaye Cheikh Abdou Barham mu ne li tax nag ñu war a nekk ci jàmm mooy yow mi nga xam ne batañte mooy sa guu mu ne bul wax ne batañte fa ñuul xaaral ma toxal ko mu ne yow su nekkut sa guu am na ku nekk guwam bàyyil ki gu carotte nekk guwam mu ñëw ci ceeb bi bàyyil ba mu jeex demet ba ceeb bi jeex mu ne waaye dafa am koo xam ne nag jeexam gi mooy jeex bu baax bi su manqué ñu ne manqué na su manqué wut kenn du ko tudd mooy lan mooy xorom xorom bàyyi wi lan mu ne su ceeb bi safee xorom ñu yëg na am na xorom waaye su manqué ñu ne la sa ceeb bi amul xorom moom dafa ñëw jeex tàkk donju xorom jigéen ju togg ceeb nga gis donju xorom rek mënta togg moo tax xorom dafa ñëw rek jeex ci carotte jeex ci nawe jeex ci ñambi ku bëgg cafkaat xorom dama koy jaay 1000 francs laa koy jaayee képp ku joxe 1000 francs foo dem fuñ la dégg fuñ la yaakaar lii dana nekk ci yow boo amee wéef ñëwal waaye bu fi nekk nag di matu Baye Abdou Barham jàngaloon nañu lan mooy matu ci biir yàlla Abdou Ndiaye Nguer tigi xorom ku bëgg a am maqaama xorom ci Cheikh Baye Awal na ñëw Aliou Seck Baye président Faron na ñëw ku ko bëggul nag toogal Makhtar Zakir na ñëw xorom ci Baye Wilane jërëjëf Baye Cissé Lamine na ñëw yow ak soxna Sele xorom ci Baye Wilane amut weerante fii la waaw tegi Malle Sané na ñëw xorom ci Baye Wilane na ñëw xorom ci Baye Wilane tigi xorom ci Baye Wilane jërëjëf ñi bëggoon xorom jeex na kan la waaw jërëjëf xorom ci Baye Wilane xorom ci Baye Wilane jërëjëf Baye Az góor alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nañ wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Cheikh Abdou Barham jërëjëfee Cheikh Abdou Barham jërëjëfati Cheikh Abdou Barham yow mur na naa dee ci jox ma fukki junne su ko matul ngeen mottali ko joxal ma sëriñ bi Cheikh Baye ñu ngi siyaare mbooloo bi yëpp ci turu sëriñ bi Cheikh Baye Niass muy toogaale ak ñun nga xam ne mooy sangu jotaay bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay jéem a wàcc sa wàccuwaay ndax yéen seen wàccuwaay kenn xamut ko kenn amul doyoon waaye nag dañuy jéem rek ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko fii te ku déglu am dégg-dégg da nga xam ne kii wax lii muy wax ci biir xolam bi la koy tibbee wax ñaari xaaj la wax ci xol ak wax ci làmmiñ am na ko lépp lu mu wax rek ci làmmiñ ñu la bàyyi ko waaye bàyyi ko ci xol bi waxi làmmiñ nag moom waxi ngelaw la waaye nag waxi xol moom bu déparé rek xol yi ñoo koy déggu xat bu daggee rek ci moromi xalam yi lay dem naka noonu mbooleem luy njanaaw bu naawee rek ci moromi njanaaw yi lay dem kon li nga wax it su bàyyi koo ci xol yi ñoo koy yëg li nga wax ci garante ñu loolu ci laa utu mbooleem mbokki taalibe yi
jox la addiye jooju nga garanté ñu garanté mbokki taalibe yi ndax yéen seen wax dafay léeg-léeg ci lawhul mahfuus lañ koy bind te lépp luñ xas bind foofu kenn mënatul koy effacé maa yubaddalul qawla ladayya loolu la alxuraan wax te loolu mooy dëgg léeg-léeg nag péeb yàlla bi du leen bàyyee seen bopp ndax doomu aadama la te nit dafay bésu li sëriñ bi daan misaal ci pikiir mu ne pikiir poson la boo xam ne boo feebaree buñ ne la ko duut nga wér mu ne waaye boo jëlee jëmmi poson bi naan ko boo ko naanee dee léeg-léeg seen wax pikiir lay doon léeg-léeg poson lay doon waxtu wi ngeen tollee ci jalaal foofu poson lay doon kum jublu rek kooku naan na poson bi waaye nag léeg-léeg pikiir lay doon boo xam ne dafay dugg ci doomu aadama bi likkite ko lijjanti xolam boo fekkee jàngoro wéral ko ñu lay ndokkeel ci kàddu yi ñu lay gërëm bu baax li sëriñ bi daan wax suñu sëriñ yi maa ngi la koy wax tey boo xooloon ci sa tolluwaay ci sa doyo yi mën naa am doo ñëw fii waaye nag baax bëgg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi fu ñu samp gitaay nga dem fekkle leen toog ak ñoom lii rek moo la yëkkati waaye du dara ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ñu lay wax ne say taalibe rek ñoo fi ne mooy wax toujours mbokki taalibe yi ma ne leen sëriñ bi moom kenn la mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom mooy suñu sëriñ démb nettali naa ko ci Mbuur ci benn mbokk taalibe bu ma wax ma laaj ma ne ma est-ce que man bëgg naa bàyyi ndek ñoo bëggee Cheikh Abdou Barham ma ne ko yaa ngi soog a bëgg a bàyyi parce que li tax nga bëgg Cheikh Abdou Barham bàyyi la kon soo bëggee sëriñ bi rek bëgg nga bàyyi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay mbooleem muqaddam yi nga xam ne teew nañ fii Cheikh Baye Thiam ñu ngi lay ziar bu baax nit ku baax la nit ku oyof boroom xam-xam la waaye nit ku oyof la fekk na ma fële ca Sali ca ñu koy waxeeti ñekk fan la ci Lagos ñëw ne maa ñëwoon rek tey pour ziar si la te loolu lu rëy la ci man lu fort la ci man ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ñu ngi nuyu Cheikh Biram si ñu ngi lay ndokkeel bu baax mooy nit ki ma njëkk a jox loxo fii ci Ndaayaan yàlla dogal na daaw laa fi njëkk ñëw bi may ñëw ba tolloo këram rek foo lañ taxaw mu génn ma wàcc weer bi nuyuwante moom kon mooy ki ma njëkk jox loxo ci dëkk bi ñu nit ku baax loolu doyul mu ñëw ci programme ba ñu jox ko kàddu mu wax wax yu rafet wax yu mbokki taalibe ñu ngi lay gërëm ci loolu ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi nuyu Thierno Daouda nga xam ne faro bi yàpp moo ko jiite muy faro boo xam ne ñu góorgóorlu lañ mboolem point yi ñu tëraloon ci ni ñuy liggéeyalee Baye Niass démb rek lim naa ko ci xadara bi ma ne leen point yëpp ñoom matal nañ ko te loolu dóor lu yomb moo ndaw wax na léegi ne taalibe ku bëgg bàyyi xam nu ko waxee ci wàllu xalal loolu mën naa koo firi ci ñu ànd ak Cheikh Abdou Barham ndax dañuy joxe ba jeexal takk dañuy joxe ba joxe seen dépense yi mu wóor la ne ki joxe tey dërëm new ci poosam waaye moom xam na ki muy jëflante xam na li muy def fan la koy yóbbu maa ngi ndokkeel faram boobu ki tollu Thierno Daouda sa tafsir Siyaan Rëy Sabab Cheikh Abdou Ndiaye Guèye Seydou Bakary Cissé mi nga xam ne moo taxawal di programme bu rëy foofu def ko xadara bu rëy mbokki taalibe bi yëpp dajee foofu ñu ngi koy nuyu di ko ziara bu baax nuyu mboolem mbokki taalibe yi su ma ko nuyoo maa ngi nuyu sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu di la ziara bu baax ñu ngi lay ndokkeel ci mbëggeel gi nga bëgg sëriñ bi muy Cheikh Abdou Barham ak cofeel gi ak machal yi nga xam ne yaa ngi koy nettali fii sa diggante ak moom ak ni nga doxalee ak moom ak fi mu la toll ak moom it xam naa ne am na foo ko yeggoon ndax am na kàddu yoo xam ne bëriwul ñu ngi koy wax te dégg naa ne wax na la ko ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel bu baax a baax a baax a baax xaw ma bés boobu maa ngi fa wala nekk ma fa waaye hôtel boobu ci Racif mos naa fa ànd ak moom ma am fa ñaari fan yoo xam ne Seydou Omar Koli mi ci sama ginnaaw yaakaar naa ne ñoo ànd te tukki boobu ñu lay ndokkeel bu baax parce que ña nga tudd ñëpp gis naa leen fa bés boobu muy Diouf ak ki ñuy wax Arouna Faye ak Cheikh Hamdou ñoom ñëpp fekk nañ ñu foofu ñu lay nuyu di la ziara di la ndokkeel bu baax wax ne lii nga def yombut ñun ay bokki taalibe lañ te yàlla jox na la grade boo xam ne kuñ ko jox rek soo
soo deful ndànk wala su la neexee nga ne man maa toll nii maa doyee nii waaye da ngay ñëw su ko gis sama kanam loolu amul benn solo sax amul benn njëriñ ah safurlaa am na njëriñ waaye amul solo ci ñun li ngay tegtal rek mooy li ne ci yow moom nga wane mooy mbaax gi mooy suufe gi te kat man tawaada lillaahi rafa'ahullah nit ki boo suufee la sa bopp ngir yàlla rek yàlla moo lay yëkkati te maqaama bi la yàlla jox kenn mënu koo daane yàlla xas na la yëkkati parce que jox na la li nga xam ne dénkaaneel bàyyi la waxi bàyyi la muy def na la ngay murabbi di yar ay taalibe di leen jëmale ci yàlla kooku maqaamam kenn mënu koo suufeel ñu ngi lay gërëm bu baax di ndokkeel bu baax gis naa hadiya yi ma jox ne jox na ko Cheikh Abdou Barhama ngay wax ne la lépp loo ci waroon a amee ci boo ko tegoon ci loxoom danga ko ci amee ndax jëf ji yàlla rek la ndax kan doon jëflante gëm naa ne moom moo taw ci yow loolu ba nga mën koo joxe tey moo naa dajeeg yow tu doo ko def waaye nangu gi ko yàlla nangu ak yéene ji nga yàlla bëgg a matali yéene ji moo tax mu tawat ko ci yow nga fàttaliku ko ba ne hadiya jot ma yéene woon ci sëriñ bi maa ngi koy tegaat ci loxoom kon maa ngi lay xamal ne hadiya ji yegg na mu lay ñaanal yàlla na la jëriñ yàlla nay ay compte banque ñeexal la yàlla nay wér yàlla nay gudd fan yàlla nay kaaraange barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ki doon wax fii léegi yaakaar naa Cheikh Baye Ndiaye la ñu ngi lay ndokkeel bu baax dégg nañ kàddu yi nga ko wax kàddu yi am solo gërëm nañ sant nañ bu baax ñu ngi lay ñaan yàlla dëgëral la yàlla kattanal la jox la mboolem càkkutéef yi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo gisee bu nit waxee ci man yenn wax yi du may neex du ma koy bëgg doomu aadama la te jamono bi ñu toll nii mën nañu wax ne bàq bi dafa tooy gàncax gi ñëw na loo jëmbat mën naa sax te garab gu ndaw la ñuy buddi waaye garab doya fa am toll soo ko nar a buddi jafe-jafe day am si ab njaay li nga wax def nga yaa man sa baay loolu moom man loolu xaye naa ko ñëpp fan lay jaar ba man ko amut fu mu mën a jaar ba man ko parce que ki la jiitu ci yëf yi néeg bu lëndëm bi moo la mën a wax ne kay toog fii parce que moom dugg na ba xam li ci biir ñaareel ba mooy tool ki la ci jiitu fekk garab yu bari mu dagg garab yi buddi pakk yi dal di ji mu sax mu wolli ba mu rafet ba yëf yi dem ba ñor ba dara desul lu lekk ko mu ne bisimilah tool baa ngi noonu mën ngaa bukkee yóbbu ci kër ga su waaye kay ku dof moo naan yow nangam ak nangam waaye ku dofut dana xam ne kii ko garab yi ak coono bu kenn mënu ko raw xam nga nu mel muy mel ni rek nga ne li fi waa gi def yonent bi defut ko loolu sax am na ñu koy wax waaye demeewut noonu parce que nañ xool ndax bu yonent bi jiituwutoon def lim def ndax moom dana mën a ñëw teg lim teg ci kaw yonent bi Sénégal gii rek am na muqaddam yoo xam ne liñ yor ci ay taalibe bi yonent bi amul koon ci ay saxaaba est-ce que loolu tax na ñoom ñu mën yonent bi déedéet fi mu jaarut fa bu ñëwoon tey nañ bocc ci waat jaase yi dugg ci tooli xare yi am na ñoo la ñu dugg seen ne yi tëju duñ génn waaw nañ bàyyi xel loolu tey ni ndukkumaan meloon tàng dégg yu bëri xaaxaam yu bëri xottu biteel yu bëri naaj bi tàng jër ñu doon doxee tànki neen di jaar ci pakk yeeg jaar ci xaaxaam yi li leen dal di leen di dal est-ce que su doon man la est-ce que duma dem xooli leneen foog ngay xool kon ñoom ñooñu man fuuf seenuñu leen loolu moom mag nañ koy balaat xel bu baax bu kenn waxati loolu waaw bu kenn waxati loolu ma bëgg naa ñu xàgg foo xam ne nag dana kawe njortu yi waaye nag buñ fàtte démb si nga jërëjëfe bàyyi jërëjëfe bàyyi lu wér la jërëjëfe bàyyi gis lu wér la dafay tax duñ fàtte li ñu bàyyi defal kii ci toolam rek soo ko rombee ne ko jaajëf waaw kii ci toolam soo ko rombee ne ko jaajëf rawatina toolab lislaam bi
li Baye daj ci lislaam bi lim daj ci tariqa bi lim daj ci fayda bi ba taxawal ko loolu war dañ koo bàyyi xel bu baax. Baye Mbaye Niass wax na ne bi Baye di sañ ci Medina mu ne boobu dara amut biñ déparé leew na jëm Medina mu ne biñ yeggee fi Medina war a ne fekk ñu fa lu dul ay géej ju mbànqnaas mu ne bàyyi naa ca ñu suubu ci liggéey bi di buddi di sànni di buddi di sànni di buddi di sànni mu ne seen loxo yu xonq cooy ndekkewuñ añuñ biñ naan ndox timis rek bàyyi na lan lañ mën a ñu wasifa mu ne mu dafa tiit waaw bàyyi moom xam ñu ngi ni ndekkewuñ añuñ ñu ngi liggéey ba heure bi mu ne wasifa coono mënoon na ko fàttaloo lislaam waaye fàttaliwut ko ñooy fondement yi nga xam ne dafa dëgër jaar fi mu war a jaar matière bi ci war a dugg ci ciment ci béton ci fer lépp ñu dugal ko ba tey ku ñëw rek teg mu rafet soo amul xel nag nga naan man la maa def lii fekk dafa fi dara defoo ko fi kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax say dimaale ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ndokkeel mboolem mbokki taalibe yi ànd ak yow di liggéey ci fayda Cheikh Ibrahim bii sëriñ ak taalibe maanaam ñaari ñu jokkaloo la mu ngi mel ni ventilo bi ci sama kanam ak fil gi ak prise bi maa ngi firil la wax ji nga wax ci xale yi taxaw ne la sëriñ bi nga dàq loolu déedéet loolu mënta yàqal taalibe loolu mënta yàqal taalibe wax nga ba nettali kii nga xam ne yàlla dogal ngeen fantasiroo yéen ñaar loolu yàqul ko dugut loolu moo ko yàq doo fekk war leen ànd waaye bu ngeen waroon a ànd dara mënta tàqale yow ak moom waaye koo xam ne doomi gañaloo am koo xam ne doomi jiitle la waaw loolu dañ koy xàmmee gis nga xam nga fan lay yàqalee te fekkee yàqu am na ci sax ki ñuy ooyee sëriñ bi moo ci war a yàqale waaye du taalibe bi parce que moom li ko war la def li nga ko defal ba tax mu lay ooyee sëriñ bi moom foofu lay xool kon moom warta yàqu yow yaay xool ndax bu ne la sëriñ bi ndax yëg sa xol bi yëg ndax sa xol bi yëg na ko am na koo fi ne boo ñëwoon sama classe ki boo ñëwee na ma ëwal ma ne kii lu tax mu naan ma ëwal yaa ngi dégg lu tax waxut ma Cheikh Baye ëwal kon yëg naa sama bopp yaa ngi dégg su boobaa man foofu lay yàqule man waaw yow sëriñ bi yaa gën a jege yàqule ci ñu wax la sëriñ bi waaw waaye bu fekkee ne wax na la ko tax sa xol bi yëgul ko amul problème na la wax junne sëriñ bi te sax sëriñ nga waaw sëriñ nga yàlla boole ne la ak taalibe yoo xam ne tey ci tey ñoom yoo lañ yaakaar tey bu fekkoon ne boo soxloo leer ci sa biir nii bi contact bi jege la nga ne déedéet damay dem Senelec bu yàgg nga ne déedéet damay dem ci poste ba laal foofu pour taxal sama nii bi ndax danga ko fekkee fa poste courant bi nga tijji ko dugal sa loxo courant bi jël la jëf yi silsila la silsila ba yegg fi mu yegg tey fi courant bi jéego sori na lool waaye agsi na fii bàntuloo baa ngi sama kanam mooy jëriñ kon taalibe bi ci sa kanam moom ci yow lay tëbb yow yaa koy jëriñ yow nag yaa xam fa ngay jëriñ moo tax ngeen ko yoowee sëriñ bi dara ñëw ci ooyee lañ ko sëriñ bi ndax tey ki tey li ngeen yaakaar ba ñëw ci moom ba ngeen ñëwee fekk ngeen ko fi bëri na ko lay oo ci yàlla nga ñëw fekk lam oote new ca loola mu ne laa ndaxee bàyyi bu fekkee nag li nga bëgg di ko mébét bi nga ñëwee ci moom jox na la ko mooy sa sëriñ boo ko bàyyee rek yàqule
sëriñ du tuuti sëriñ du ndaw lu mu oyof oyof maanaam xoolal lim la jox yow. bul xool ne ah kii dafa rafet kii dafa taaru kii dafa mën a sañse bu ko toppee loolu toppee ko njëriñ li muy sëru bi ci moom. bëri na ko topp sëriñ loolu la ko toppee sëriñ bi dafa am xaalis dafa am wërsëg xaaral ma topp ko ndax ma amul xaalis comme moom ñu amee xaalis dara waaw sëriñ bi dafa mën a sañse xaaral ma topp ko ndax ma sañse comme ni muy sañsee cofeel la ko toppee waaye du bëggee ci yàlla kon loolu moom ñu ngi leen ciy génne bu baax Cheikh Modou Ndaw ñu ngi ko tuddee Cheikh Modou Ndaw Cheikh Abdou Ndiaye ñu ne Cheikh Abdou Ndiaye Cheikh Thierno Daaw la yàqu dara tur la rek waaw mën naa am sax turuñ ko woowee ñaar fa sax waaw Cheikh Abdou Barhama bi muy door ndukkumaan ñu ko daan wooyee Oustaz Wilane lañ ko doon wax Oustaz Wilane waaw dem ba ci kanam mu wàcc maqaama boobu yéeg beneen ñu ne Serigne Wilane ñu dem ak diir mu wàcc maqaama boobu ñu ne Cheikh Abdoulaye Wilane dem ba ci kanam mu wàcc maqaama boobu ñu ne ko Marabu ñu dem ba ci kanam mu wàcc maqaama boobu ñu ne ko Baye Maliki ñu dem ba tuut mu wàcc maqaama boobu ñu ne ko Cheikh Abdou Barham farayam bu doxee kay ba sës si Baye comme wax na ko Issa Saara Baye durtu wara ahu bu in xaala xawlan aw feexla sulahu jeex na comme sës si Baye kay yam tuuf mu jëm kullu shay'in balaxal xabdu intaha laa dëgg mbir bu demee ba àgg ca raaya ba rek jeex na mënatoo romb foofu soo demoon ba juróom-ñaari asamaan foo jëmati kon boo doxee ba egg ci Baay rek xamal ne fii la yëf yéen lii rek mooy mbir mi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ñu leen di ndokkeel bu baax kon ñu jox mbokki taalibe yi ñu jàng Nuurul Basar ñu firi tuuti ci laami bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah مصطفى الخلق وهو قادم رساليا وعليكم من كل خلق السلام ديما خلق الله طول الليالي جاء ذا المرتضى بتعرف كهيلنا بهنايات ربنا المتهالية وعليكم من كل خلق السلام ديما خلق الله طول الليالي وهو مات أسرة وهو مات نندهين أغر بزين رجاليا وعليكم من كل خلق السلام ديما خلق الله طول الليالي حملته أملاكنا وجناننا وبهار وبعده في الحالية وعليكم من كل خلق السلام ديما خلق الله طول الليالي فتبدت أنواره وأنهارا كبر له بيان الجمال وعليكم من كل خلق السلام ديما خلق الله طول الليالي وتداعي ونسوم ما تولى فيه برا فالكبر بعد سفاليا وعليكم من كل خلق السلام ديما خلق الله طول الليالي رجم رجم ثم كل رجمنا على مرقاه يا له من كماليا وعليكم من كل خلق سلام ديما خلق الله طول الليالي فرسي أصنامهم في جفولنا وانددال يرب هايدا اندداليا وعليكم من كل خلق السلام
nekkee ci programme yi su nit ñi di wax dama leen di déglu suñu waxee lu ñu xaloo xam ne ku ko bàyyi mu am leneen lu mu def dama koy wax corriger ko ci biir mbooloo moo tax du may bàyyi dara mu jàll dama fàtte sax nuyu njaaga mboobu mi nga xam ne moom moo fi teewal Rais Pape Signane la mu wax ci ne xaw ma ku ma nar a nangam xaw ma lan mu ko waxeeti loolu laa d'accord parce que su ma gis lu day mel ni man dama cee d'accord parce que bàyyi nee na bil qiili wal qaala falaa tastaxilu yaa ngi dégg kon loolu daanaka jarul sax ñu ciy sëgg parce que am na koo xam daf lay tardeel jamono bi ngay wax ak moom am na leneen loo waroon def fekk loolu faat na la moo tax am na yoo jar na taxaw tànk leeral am na yoo jaru ko la Abrahata buur la woon boo xam ne buur bu mbëru la woon amoon doole lool bés jot mu gis nit ñi di bàyyi koo xaar fu jëm penku mu ne waaw man ñii bàyyi koo xaar fu jëm penku fu ñu jëm ñu ne ko dañuy dem Makka ndax dañ dem siyaare ji Kaaba gi mu ne kon am na beneen buur bi ci nekk ci àdduna bi ku may ak man ku ñu war a dem siyaare ji ne dana takk xare xeex ak ñooñu yàlla dogal Abdul Muttalib amoon ay gëlëmam yi réer ko mu jóg di seet gëlëm yooyu ba dajee ak armée bi ñu ne Kaaba ga lañ jëm pour màpp ko takk xare bu rëy ba ko Abrahata séeréer buy ñëw rek comme yàlla dana mayoon basiira dañoo xam nit mu ne gii góor moo màgg gii góor moo tedd te it moom réyoon na rëy goo xam ne nee na ngangu naay daal du ci toogloo kenn moom toog ci suuf te du ko bokk ak kenn mu ne kii daal xaaral ma wàcc rek toog ci suuf bu ñëwee bokk ak moom toog ci suuf waaye du ma bokk ak moom sama ngangu naay gi ñëwee mu ne ko góor gi lan lu xew yow de loo ma ñaan ma may la ko loolu ko njëkk a wax ndax jàpp na day ñëw ñaan ko ne ko xare bi nga takk pour jëm màkk ñu bëgg nga bàyyi ko mu ne ko man de samay gëlëm ñoo ma réer moom lay seet mu ne ko yow ma foogoon ne ak sa teddaay gi ngay ñëw ne ma baaxal xare bi su ko defee ma bàyyi nga naan ma ay samay gëlëm mu ne ko mën loo sama yoon newu ci amal baytu fi inna lil bayti rabban wa sa yaxmihi kaaba gii am na borom boo xam ne moom moo koy garde waaye du ñun ñoo koy garde loolu la ko tontu kon mbir mi ngi ne xam na borom muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mooy borom ñun daal suñu neexee ci mbir mi yëg ni ñun bàyyi la ñu liggéeyal am ñoo kenn affaire waaw kuy jëflante yow bàyyi ngay jëflante waaye ñun suñu yoo new ci te it nag gaynde guy nelaw weñ naaw dal ci kaw loolu mën a ko yee lii rek mooy yëf yi kon nañ ko ne ci liñ ne bàyyi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne nuuruhu awwalul wujudil wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaali lam yazal nuuruhu bi ayni ilaahi fi intiqaalin fil kawni ba'da intiqaali summa ta'ala diyaa wa tajalla nuuruhu fi abdi ilaahi al-aali aasiqathu nisaa'iyyan al-afdal اللهم عندك والجمال قال أما الحرام فالمحرم فهذه المقال والكمال أقام الله وصله بالتواب وأني أهلها بذاك المثال صلى الله عليه وسلم bàyyi gi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne mooy nabiyul rahmati mooy nabiyul haadi mooy yonent bi nga xam ne lépp lu yàlla amal tey ci kaw suuf yonent boobu ci mbaaxam ci la ko yàlla amalee rek mbooleem yonent yi nga xam ne yàlla yónni na leen njëkk moom moo leen xebal de li leen dëgg la ne moo leen xebal mooy ba mu ñëwee keneen ñëwatut ki daan yëpp li moo teew sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag yàlla def na ci moom ay karaama yu bëri ndax lépp karaama la bisu juddam ca Makka yàlla dafa dogal ne muy juddu ci bisab altine yàlla def ci karaama boo xam ne yaayam mi ko jur lépp luy dal doomu aadama ci bu nekkee ci biram jigéen loolu mosu ko dal benn yoon de
keroog bis bi mu juddoo nag sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi ñoo ko reela de bés boobu karaama goo xam ne feeñee ci Makka mooy fukki liir ak ñaar ñoo judd ci xuru Abu Talib de fukki gawar ak ñaar ñoo bàyyi ko Taayif de ñoo Makka waaye geneen karaama gi ci feeñ mooy buuru Kisra nga xam ne seen nguur gi moo ëppoon doole ci kaw suuf keroog bi mu juddoo seen pare bi dafa xar fukki xar ak ñaar de waxyatu saawaay bi nga xam ne dex la woon bu mag keroog bi mu juddoo dafa ngiis ba mel ni musta am ndox buur yi seen mattam ngànj yi nga xam ne ñu ngi ko daan taal daan ci jaaru keroog bi mu juddoo lépp dafa fay de bépp benn buur fanaanu ci kaw lal ndax seen lal dañoo daanu mu ngi tegtale ne ki gën a màgg ki gën a kawe moo gën a si àdduna de sallallahu alayhi wa sallam ñu juddoo nag yaayam nga xam ne mooy Aminatu yàlla def ko mu doon nit koo xam ne ku lewet la woon ku tey la woon waaye ku doyloo yàlla ndax li daanu ci kawam te mosta arrière mosta yokkat loolu nit ku tey nit ku màgg nit ku yàlla préparé moo ko mën de waaye du ñëpp la ko yàlla jox sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu juddoo ay mbir feeñ na ci bokk na ci yi ma lim noonu Aminatu bi nga xam ne mooy yaayam yàlla daf ko may màkk nga xam ne képp koo xam ne neexoo borom xalal ñii bàyyi koo Taayif kenn du la nàmpalal de ndax yàlla moo def ne ñoom ñi nga xam ne ñooy bàyyi koo Taayif dañ daan bàyyi ko foofu di ñëw di yaxantu képp koo xam ne borom alal nga màkk dafa tàng te yàlla dogal na amul ndox de yoon wi xawta bëri lool te seen doom yi ku ñu bàyyi koo ci juddoo ci baadiye ba yàlla dalay may nga nekk koo xam ne dangay fasaaxa lool moo tax borom alal rek ñoo daan jël seen doom yi di ko yóbbu Taayif de waaye yéen sallallahu alayhi wa sallam yàlla wërsëgal na ko loolu fukki gawar ak ñaar yooyu nga xam ne ñoo bàyyi koo Taayif Alimatu Saadiya mi nga xam ne moom la yàlla wërsëgal préparé ko mu war a nampal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu déparé nag yàlla dogal na ne moom ku ñàkk la woon amul dara ba dara booloo jeex yàlla nag dafay faral mbiram mi nga xam ne mu ngi koy wàccee fépp fi ñuy bàyyi xel rek da ko wàcce foofu de dafay xool foo xam ne kenn baxul ko xel kenn yaakaarul ko foofu mu daal di ko dugal foofu ndax bu ko nit ñi bàyyi xel doomu aadama yàlla ko bindee xol bi dafa gaaw a yëngatu ci kañaan ci ay pexe moo tax yàlla wax ne ci alquran yamkuruuna wa yamkurullaah wallaahu xayrul maakiriin bu ñuy pexe rek yàlla di pexe amul ay pexem de moo tax ki nga xam ne mooy Alimatu Saadiya yàlla daf koo def ni ku ñàkk kuñ xeeb lool amul dara ba dara wala jeex aw ba yeneen mbaam la yor moo xam ne lépp lu muy def ci la koy def te biñ déparé nag ñu ànd ak gawar gi fukki gawar yi benn yi sur la saa ñu yegg Makka doom yi nga xam ne judd nañ ca bés ba muy fukki doom ak benn ak Yonent bi mu nekk ñaar ñu daal di jël fukki doom ak benn yëpp ku ci ñëw rek bu ñu la gaaral Yonent bi nga ne jirim la am na ndey waaye amul bàyyi nga ne ah ko dee dana fay waaye du bu ñaade xaaral ma seeti keneen daal di ko fa romb ba soxna Alimatu ñëw fu mu dem rek ñu ne ko ak ki ma amoon joxe naa ko waa ki ci kër soxna Amina mu ne ko man de am naa fi kenn koo xam ne moom dañ koo belli de ku ñëw rek su mu ne ko gaaralee nga daal di joxe gàtt de mu ne ko moom de dañ koo belli man it dañ maa belli ñaar ñu belli de mën nañoo ànd kaay nga jox ma mu daal di ko yëkkati daal di ko sàngi mu ne xifee xool ko bëtam yu sell ya daal di muuj ak leer bàyyi ko ci ay ci gémmiñam daal di jokkal ak asamaan mu xam ne lii mbir la mu daal di ko jël jox ko weenu ndeyjoor wi mu nàmp ba bàyyi mu jox ko weenu càmmooñ yi mu daal di gàttal de ngay gaaral màndu xaar nga xam ne kii koy nàmpal nii am na keneen ko muy nàmpal te bëgg te jël wàllu jàmbur de moo tax bi mu nàmpee weenu ndeyjoor wi bi mu ko joxaatee rek mu daal di gàttal daal di ko jël teg ko ci kaw mbaam mi daal di dàq mbaam mi daal di gàttal
mu fasiru nii nag nee nañ mbaam mi dafa waxee Alimatu ne ko de Alimatu moo waxee mbaam mi nag ba ñuy ñëw yàgg na yéex samay mbokk ñëw fi jël doom yi nga xam ne ñoo ëpp pire ñuy delluwaat nga bëgg maa def nii mais yàlla wax ci mbaam mi ne ko déedéet du man yow la yaa jël sa nga booy jëkkër booy mujj daal di ko farale gannaaw te ko ci kanam la war a faree de mu daal di ko farale kanam mbaam mi daal di nangu yàlla def ci moom sirru mu daal di suuf ci saasi daal di nangu rek départ yàlla daf ko kattan muy daw di daw ba gaawar gi ko jiitu woon ñu ne kéemtaan Alimatu mi mbaamam mi gënoon a làpp tey moo gën a suur moo gënoon a yéex tey moo gën a gaaw li ngay kéemtaan la daal mbaam mi daal di waxaat ne mënumaa xem ak yéen maa yëpp sa nga buy njëkk buy mujj kon mënumaa toll ak yéen de daal di continuer bañ dugg Taayif mu daal di dugg ci kër gi dafa rappal lool bu duggee rek yàlla daal di beesal kër gi daal di naat gàtt yi ba fekkoon nga xam ne ñii nàmpal ak yi dul nàmpal yëpp seen weeni daal di joox bari soow lool ñu xam ne barke ñëw na ci kër gi ñu daal di ko fonk nàmpal gi nag ñaari at la woon waaye yonent bi yàlla def ci moom sirru boo xam ne li nit di màgg ci benn fan ci weer moom ci fan la koy màgg li nit di màgg ci xat moom ci weer la koy màgg gi daal di gaaw lool mu daal di nekk waxambaane toyam bés jot nag mu nàmpal gi daal di jeex mu ànd ak Alimatu Saadiya mu daal di ko delloo ji Màkka demee ci Aminatu ne ko lañ waxante woon day jeex na ndax ñaari at lañ waxante woon ne la ñuy nàmpal de waaye day bëgg naa nga bàyyi moom Muhammad bi ndax Màkka dafa tàng te ñemewu tàngoor wi ma daal di ko bàyyi Taayif te mu toog fa mu ne ko yow daa mel ni yaa am gën a bëgg sama doom ji jëlal bàyyi naa la ko mu daal di ko delloo ji bés jot sàmm bi di sàmm mu daal di ne dafay ànd ak moom dem que yàlla lal na pala am def loolu ci xolam biñ demee ba ci àll bi yàlla yebal Jibril Asrafil Asraayil ak Mikaayil ñu daal di wàcc ci kanamam biñ cëppee rek sàmm yi daal di daw kenn ku nekk xool foo jaari moom nag xam yàlla def na ci moom njàmbaar ak yoon def ci moom du bu watu mu daal di taxaw rek ne comme moom tooñ du daw mu dal di ko jàpp dal di ko daane dal di xotti dënnam génn ci lépp luy cërëb seytaane muy kañaan ndëng réer yëm sa bopp ak yi demee noonu dal di ci sotti leer dal di ko kastewaat de bi ñu ko bàyyee nag muy dellu ñee moom xàgg nañ daal ne ko Alimatu Muhammad te lii jàpp nañ ko de mu dal di tiit nag dugg ci xàll bi di daw di yoo ko ayna Muhammad sibla saare mu gis ko mu ngi daagu na jekk la bi mu ñëwee rek daal di ko tëtaf Muhammad lu xew mu ne ko dara daal ko yóbbu ci kër ga opération boobu daal di ko jàpp nag muy nelaw yu diis bu yeewoo rek lekk rek te daal nelaw daf ko ñaari fan ñu daal di tiit ne daal kii daal nañ ko delloo yaayam balaa ñu ci lay ñu daal di d'accord ci loolu ñu daal di àddak ci këram bi dem ne ko daal Muhammad daal dañu bëgg a delloo si la ko Aminata ne xaati kii yéen a ñëw ñaanal nga ko bàyyi ci yéen matagut ñaari weer ngeen ñëwaat ne dama koy bàyyee ñu daal dañoo ragal ne daal jinne ko jàpp mu ne jinne ñu ne waaw jinne ko jàpp de mu ne leen sama doom ji yaakaar naa ne jinne ko ragal de waaye mu ragalu jinne indi leen baxal leen ma fii ñu daal di ko fa bàyyi nag yàlla def ko muy ndaw loo xam ne as cam la koo gis rek bëgg ko ndeg yaram ak tegginam ak dëggum lépp loo xam ne ndaw yaa ngi ciy jaar moom mosu cee jaar benn yoon de jaamu xaram mosu ko def benn yoon de lépp loo xam ne àndut ak diina mosu koo laal benn yoon te booba yu nekkul ko sallallahu alayhi wa sallam mu nekk fa nag nekk koo xam ne mag ñi sax ñoo gën a respecté ki ndaw ñi dal di ko xoolu lool képp ko am kàddu koo xam ne wóolu gi sa njaboot bu leen war a bàttale mu nga koy wax de mu téyel la ko képp koo xam ne am nga alal yoo xam ne wóolu gi sa bopp mu nga koy dénk mu téyel la ko de dégg wóor gu mu wóor mu ne màkk foofu ab diir yaayam dal di génn àdduna jox ko maamu Abdul Muttalib mu ngi rek ab diir moom it génn àdduna jox ko Abu Talib mi nga xam ne bàyyi ko xam la moo ko yor ba ni mu xootee de yàlla
bu tegee mbiram dafay indi ay burhaan yu leer. yonent bi mënoon na fi dund ak baayam mënoon naa dund ak yaayam mënoon naa dund ak ay maamam waaye yàlla bëgg leeral mbiram ci moom nel ne ci moom du kenn ku dul moom moo ko def ci moom du yaay du bàyyi du maam du keneen loolu yàlla bëgg leeral moo tax mu jëlee fi ay kilifaam soo ko sotti ci moom li sotti ci moom de sallallahu alayhi wa sallam kon lépp lu ne ci moom ci yàlla la baxee ko directé jaar ci Jibril wàcc ci moom am na loo xam ne ci yàlla la baxee ko directé jaar ci moom directé de sallallahu alayhi wa sallam soo gisee yàlla jël alquran jaarale ko ci Jibril mooy ci Yusuf sallallahu alayhi wa sallam loolu daf su bu mu war a jàngale la dafa bëgg a wax ne ak fu koo mën a doon loolu day maqaama ak noo mën a toll faaw nga am sëriñ de Jibril mooy sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi gën a foor du gaa moo ko gën a foor fuuf moo ko gën a màgg ci yàlla waaye nag bu ñuy xool ay sëriñam ci moom lañ koy xool ndax moom moo ko wax iqra mu naan iqra alquran ba alquran jeex ci Jibril la jaar wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye hadisul qudsi moom waaye bàyyi ko ci yàlla directé wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xam-xam yoo xam ne ñoom ñaar jàkkaarloo lay doon toog ak moom mu toog ak moom yàlla tëpp ko xam-xam boobu nettali naa ko ne leen bi mu rañaanee ci rañaan bi ba dem ba kursi yi mu sawan jàkkaarloog jëmmi yàlla ji daal di ko nuyu ne ko attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi tayibaatu assalawaatu lillahi mu daal di ko tontu ne ko assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin mu daal di tontu ashhadu an la ilaha illa allah mu ñoom malaaka yi tontu loolu ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yàlla jox ngi ci xam-xam yoo xam ne direct la ko joxee mooy julli boobu yàlla ak yonent bi ñoo toog mu jox ko julli jox ko beneen xam-xam boo xam ne mooy haqiqatul muhammadiya boobu yàlla moo toog ak yonent bi direct mu jox ko xam-xami dogal yi yàlla moo toog ak yonent bi direct mu jox ko bu njëkk tax ne ko képp ku ko bëgg rek jox ko muy lislaam di julli nga xam ne wax nañ ne mooy kennu lislaam asalaatu ibaadu diin waaye buñ demee ci xam-xam haqiqatul muhammadiya daf ne ko xamal ko ñenn ci ñi ànd ak yow mbóot la ci ko xamal Babacar xamal ko Omar xamal ko Ousmane xamal ko Ali kon ñoom ñu doon haqiqatul muhammadiya bu wér xam-xami dogal yi nag mu ne ko bii moom téye ko yow la ak man kenn bokkut mooy lan bisab samedi ci weeru décembre ci ndaayaan gàmmoog sàngam dana xam bés heure sàngam lay commencé heure sàngam lay jeex danañ fa wax lii danañ fa wax laa danañ fa wax laa ba gàmmu gi jeex loolu mooy dogal yi ndax jiitu na duxul ne daf ñoo neex mu xam duxul ne suñ coobare la mu xam duxul ne suñ kattan la mu xam waaye nag kattanal yàlla la ak dogalab yàlla mu waral lii tey mu xam de sallallahu alayhi wa sallam kon noonu la ko yàlla bindee woon bi yàlla dogalee nag mu nekk Makka ba yàlla dogal mu war a jël soxna ay mbokkam daal di ko wax ne ko daal jaaral fi sa morom yi jaar rek ñii suñ bëggee soxna dañuy sàmmaani ñii dañuy dem commerce ji ñii def leneen jaaral fi ñu jaar rek ah mu daal di dem ci Khadija fekk na balaa boobu soxna Khadija gént na ak gént dem ci benn kaahin nettali ko mooy dafa gént weer wi daayarloo asamaan dal di jëm suuf daanu ci ay luppam ba mel ni koy ànd ak moom yu ko nettalee mu ne ko ah li nga ma nettali de bu fekkee noonu la demee yonent bi yàlla mu ngi yónni ci kaw suuf yaay doon soxnaam de mu daal di téye loolu yàlla mayoon na ko xalal ndax doon seeg benn borom xalal bu bëri xalal mu daal di génn àdduna mu doon xalal ji bés jot mu ànd ak ay jébbéeram di permanente ñu koy foye di ko kale rek ba këf musóoram gi mu dégg ab xaatif bu baxee ko ci kaw ne ko yow soxnaam yonent bi nëbbal sa kanam yow sa kara warta feeñ mu daal di këf musóoram daal di muuru dugg néegam keroog la nga yëg génn ba ni ko yonent bi jëlee sallallahu alayhi wa sallam de bi yonent bi ñëwee moom it yëg na ne am na waay ju nekk fii ci Màkka nii la mel naa la mel nii la mel naa la mel
mu dégg sifaat yooyu di ko bàyyi xel moom it moo tax bi mu ñëwee ne ko damaa bëgg nga jox ma dem commerce ji mu daal di ci kontaan lool boole ko benn jaamam bu ñuy wax may saratu ne ko àndal ak ma kii nga xam ne mooy Muhammad lépp lu mu def lépp loo gis ci yoon wi nga daal di ko bind de soo ñëwee indil ma ko mu daal di ko ràng lu mu daan jox nit benn mu jox ko ñaaram mu daal di jël bagage nag départ ñu dem di yaxamtu ji biñ déparé ci yoon lam ci ka seetlu ci moom mooy am na niir woo xam ne mu ngi topp Muhammad di ko lekk di ko keral mu bind loolu ñu toogaat mu gis ne bu dëggee tànkam ci suuf soo xam ne suuf su nooy la suuf si dafay dëgër woo comme mu noté loolu bu dëggee foo xam ne dafa nooy suuf si dafay dëgër bu dëggee foo xam ne dafa dëgër suuf si day nooy de mu daal di bind loolu biñ demee ba war a noppalu ci benn garab mi nga ànd ak mbooloo mu bari njëkk ko ci garab bi daal di toog mu ñëw ba ci cet garab gi rek mu cetu foofu naaj waan koy laal garab gi nag di xeet daal di ñëw ba tim ko daal di ko kiral mu bind loolu biñ demee ba yàgg ceer lu ma jaay ma gi taxawul benn yoon te lépp lu mu jaay bu guddee rek mu gis na bagage dara manqué wu ci de ndeke boobu yàlla moo yebal malaaka yi ñëw jënd marchandise mi te ñoom soxla wuñ ko su guddee rek ñu delloo si ko de mu jaay am na fa weer ak ñaar fukki fan daal di dëpp nag indaale marchandise indaale xaalis bu bari ñëwee rek daal di ko jox Xadija daal di wane gannaaw dem ci kër ga mbokk yi sargal ko ne ko ana sa xaalis bi mu ne ko mu ngi ci Xadija dama ne ko ñu jox la ko dinaa war a takkal jabar mu daal di ñëw ba jàkkaarloo Xadija kersa jàpp ko ndax borom kersa la woon mu daal di dëpp de yoonu ñaareelu mu ñëw daal di dëpp yoonu ñetteelu nag bi mu nar a dëpp mu ne ko Muhammad kaay lu xew mu ne ko samay bokk de ñoo ma yónni nee nañ li ma fi xam ko jox ma ko dama bëgg a takkal jabar mu ne ko loolu koo mës a gis commerce benn yoon rek war a takk jabar loolu moom kenn mësu koo gis di waaye nag dama la wax leen na leen bu fekkee ne yow bëgg nga am na fi mag tam génne moo xam ne bëgg na la de te boo la takkee lépp moo la koy defal de mu daal di dem ci ay mbokkam wax leen ko ñu mer lool daal di ñëw attaqué ko xëy daf ñuy fontoo xaalam ju bëri ji moo ko jey ba tax mu naan mag tam génne daal di ñëw ci moom attaqué ko mooy leen ah man de may wax loolu sama bopp laa ci jubloon de waaye du leneen ñu ne ko ah yow neexoo bañ ñu daal di d'accord ci loolu mu kontaan loolu dem ci baayam daal di ko artu ne ko Muhammad ibn Abdullahi laa bëgg nga may ma soxna baayam ne ko Muhammad man xanaa du jilma Abdullahi bi ki nga xam ne amul dara ba dara ya booloo jeex dama la ko may de baay ji bañ mu wax mu bañ ah mu daal di doxal pexem jigéen ñëw ci baayam ne ko daal dama laa gërëm dama laa bëgg a tirangal ba mag yëpp xam ne tirangal naa la bëgg ko def feet gu rëy nag bay gi kontaan daal di d'accord ci loolu mu rey ay gëlëmam rey ay nagam rey lépp lu mu am sàngara seeg lépp mu teg ut ay tëggkat ñu ñëw di tëgg jaami di fecc di woy mu solal bay gi moom buur bi ñu ko joxee mu lekk ba suur mu jox ko sàngara mu naan ba mandi nga ko bàyyi dama bëgg nga mayoon Muhammad ibn Abdullah mu ne ko yow kooku mayoon naa la ko bu yàgg di mu ne ko bindal mu daal di bind signé ah ñu commencé si kër gi nag gars yi solo ko mbubb mi nga xam ne képp kuy may sa doom rek ña koy solal seen aada la indi jéebee di ñuy tëgg commencé kër gi Aboubacar moo ko jiite nga ñu ne ci kër gi nag mu daal di xeqi ci màndi mi gis liñ ko solal ci ay yére mu ne ma lii ñoo ko da ngaa may sa doom Xadija kan laa ko may mu Muhammad mu ne déet may ma ko ah Xadija daal jàpp ci loxo bi dugal ci biir néeg bi ne ko bàyyi yaa fi nar a indi taarix boo xam ne màkk yëpp danañ ñu xeem ngir yow yaa ma maye sa mbind maa ngi nii yaa ko signé te ñëpp xam nañ ne maye nga ma boo taxawee rek na maye woo ma dañ naan sama bay dafa dof te loolu taarix dina ko bind mu ne kon ma wéyal naa ko noonu la sëy bu wéyee ma ne leen bu fekkoon ne ci jamono ji la dañ naan sëy bu wérut ndax sàngara dafa xaraam sëy bu takkee ki sàngara day xaraam waaye nag boobu sàngara xaraam agut sallallahu alayhi wa sallam mu daal di nekk soxnaam nag ne ko jébal naa la sama bopp jébal naa la sama xalaat lépp lu moom tey ki tey jox naa la ko xëy nga doon démb moo ëppoon xalaat ci màkk tey ki tey mën naa wax ne la xaw ma dara ndax lépp lu ma xam ne jox naa la ko
mu ne ko maa lii wali dunya ana man ana xadduna man soxla ma xadduna jëlal sa alal ji def ci lañ ci daan def leen daal laa ki soxla mooy mbuus ak ndox ak mbuus ak tàndarma bi may wéttale sama borom fële ca xaaru suur de waaye lu dul loolu rek delloo naa la ko jëlal sa alal gi de mu daal di jëlaat alalam continuer commerce am sallallahu alayhi wa sallam taarix bi na ne Xadija moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bés dafa jot mu dem ci xaaru suur di wéttal boromam mu toog seen lu mel ni pampala nga tàndarama dal di bàyyi ko asamaan di ñëw ba cëpp ci kanamam ndeke Jibril la mu ne ko Muhammad iqra mu ne ko maa ana bi xaaree man du ma jàng mu daldi ko njett yu metti yi ba mu sonn yoonu ñaareel bi mu ne ko iqra mu ne ko maa ana bi xaaree man du ma jàng doonu ma jàng fekkuma jàng kon du ma jàng mu daldi ko sonal lool moom delloo ci kër ga nag yaram yi daldi xaw a jagat yi mu daldi tiit di lox-loxu metti xëy gi di ko sàng mu naan ko mu teg rek mu ne ko dolli ndek kàddu gu dis gi bàyyi ko ci yàlla jaar ci Jibril wàcc ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ko laaj ne ko Muhammad lu xew mu ko daal fële may wéttile sama borom xam nga lu ma fekk di ma yàqal mu ne ko lu la def mu ne dana ma iqra mu ne man naa jàng te man xaw ma jàng doon ma jàng fekk ma jàng mu ne ko bu la waxati loolu bu ko waxati loolu dana la jàngal laaj ko lu may jàng bi mu ñëwee yoonu nga teelu yi mu daldi ko ne ko Muhammad iqra mu ne ko maza iqra lu may jàng ci la zaaru iqra wàcc ba mu jeex ci benn dufaa risaala gi daal di commencé rek kon yaakaar naa ne boo lislaam yegg see fii mën nañ wax ne xalaatab jigéen dugg na ci ñu ciy ndokkeel jigéen ñi sallallahu alayhi wa sallam nag risaala yi commencé wàcc alxuraan di wàcc mu commencé woote di wax ne yàlla ma yónni màkk nag kàddu gi dis ñoom lool ndax xam nañ Muhammad xam nañ ne du fen waaye daal wax ci moo dis ak ñoom bis jot na ñu ne dañuy tabax kaaba gi dañ koy yeesal biñ demee tabax ba tabax bi yegg ñu war a teg Hajarul Aswad ñu daal di werante ci loolu kenn ku ne maa koy teg kenn ku ne maa koy teg dama ko bàyyi sama morom lu tax bu ëllëgee day nekk taarix boo xam ne dañ naan du sàngam moo teg xeerul aswad Hajarul Aswad ci kaaba gi ñu werante ci ñetti fan ba jaasi nar a génn ñu daal di toog waxtaan ne nañ waxtaan bunta baabu salaam bi bu subaa képp koo xamante ni ñëw nañ ba toog mu génnee foofu ñu xam ne kooku la yàlla tànn de nañ def loolu ñëpp d'accord ci loolu biñ toogee nag di waxtaan ñu toog rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnee ci buntu boobu ñu ne est-ce que yàlla tànn na Muhammad de yàlla tànn na Muhammad mu daal di ñëw ne lu xew ñu ne ko dañ doon teg Hajarul Aswad waaye daal kenn mën koo bàyyee sa morom ñu daal ci jàppante ñu waxoon ne nag buntu baabu salaam bi képp ku fi génnee suba ñu xam ne ku la yàlla tànn de kon xam na ne yàlla tànn kay tegal ji ko mu ne leen danaa def lu gën a rafet loolu ñu ne ko mooy lan mu ne danaa jël ak malaan lal ci xeer wi giir gu nekk ñu woo ci kenn mu téye ci malaan gi bu yëkkatee ba mu tolloog fi ñu ko war a teg ma daal di ko teg de boobaa kenn du mën a wax ne kii moo ko teg wala kaa moo ko teg ñëpp ci bokk yem ñu ne est-ce que Muhammad tànn na li gën de noonu la ko yàlla bindee woon kon xamoon nañ ne dunt ak caaxaan bëggut daraja bëggut nguur bëggut xalal ndax bu ne rek sànni na ko te dañuy gis nañ ko sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu wootee mu jaaxal leen yëfi nag commencé di màgg ak fii da nga jàpp leen ñu daal di mànkoo amoon nañ ñaari kër yoo xam ne lu ñuy fas fa lañ koy fasee lu ñuy fecc fa lañ koy feccee daaru alxam ak daaru nadwa daaru alxam nag boo fa jullit yi ñoo ko moomoon waaye ñuy wax alxam moo ko moomoon jox ko yonent bi ne leen may naa leen lépp lu ngeen ci fas ngeen ñëw sama kër fasee ko fi de daaru nadwa nag fa yéefiri daan dajee daan fexe seen fexe yu bon yi ñu daje foofu nag ci daaru nadwa ne daal Muhammad daal lii mu nar a oote nar a féewale mbokk gi
nañ taxaw xeex loolu képp koo xam ne dugg nga ci diine ji nañ jóg xeex ak yow lor la def la lu métti loo xam ne wala ñu rey la boo ëllëgee kenn nangoo dugg ci lislaam de ñu daal di pexe loolu kañ njëkk a rey ci lislaam Sumayya nga xam ne mooy yaayu Ammaar bis dafa jot mu daal di dugg ci lislaam Abu Jahlin daal di dajeeg moom mu ngi ànd ak Yaasir nga xam ne moom mooy borom këram ne ko dégg naa yow gëm nga lislaam Sumayya ne ko gëm naa lislaam kay mu ne xamoon naa ko xamoon naa ne Muhammad taaram bi yéen jigéen ñi fa ngeen dugg ci diinam ji ndax dangeen ko nopp rek waaye danga ko wetti léegi wala mu yóbbu la yomal xiyaam léegi mu ne ko wala yow man maa lay yóbbu yomal xiyaam maa lay dugal safara de mu ne ko weddil Muhammad mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasuulullaah mu daldi ko dëpp aw xit ci pëyam ba mu tappaloog suuf loolu mooy sabab ak dee xam ki nga xam ne mooy borom këram di Yaasir daf ko yeew ñaari buum takk buum ci tànk ndeyjoor bi takk buum ci tànk càmmooy bi daal di jël gëlëm benn gëlëm yeew ci tànk bële jël gëlëm yeew ci tànk bële daal di dàq benn jëm penku ñàpp benn jëm xarfu de mu xar ñaari gaay loolu mooy sabab ak dee xam de ki nga xam ne mooy seen doom di Ammaar daf koo taxal ab sébbu ba mu toll ak dënnam daal di ko xeew ci tàndarma gi ne ko weddil Muhammad léegi wala ma taxal la def nga jege benn yoon mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasuulullaah rek mu daal di jëfal sébbu ba daal di tàkkee jël foofu rek yonent bi daal di tëll ànd ak Abu Bakrin rek daal di seen ñu taxal ko mu daal di jàngala liñ jàngaloon Ibrahim yaa naaru kuunii bardan wa salaaman ala Ammaar kamaa kunti bardan wa salaaman ala Ibrahim sama si daal di sedd guy yow mel ni galaas mu ngay tàkk mu ngay jër-jëri waaye nag rek nañ siru ba nga xam ne mooy lakk doomu aadama de bàyyi na safara ak meloom waaye nag rek na siru ba muy tàkk noonu la islaamam nga tëddee nga xam ne mooy Bilaal ibnu Rabah moom it foofu la jaar de ab jaamloom boo xam ne da doon nekk ak sangam bi mu déggee ñu tudd baatu Muhammad rek yàlla rof ko ci xolom bi fekk mu ngi sóoral sangam muy raxas loxoom mu daal di ne rësit ndox mi daal di tuuru xol bi daal di tooy mu ne ko looy def nii mu ne ko turu Muhammad bi tudd daal moo laa sama xol bi mu ne ko mbaa nga bëgg gëm Muhammad mu daal di ko xoo ay xale ñu daal di ko topp di ko bravo di ko dóor di ko sangi mu naan ahadun ahad loolu doyut mu daal di ko tëral ci suuf daal di jël xeeru di teg ci kawam di rippi ba yéen sallallahu alayhi wa sallam moom it fa mu jaar ak Ammaar la jaar ak moom daal di ànd ak Aboubacar daal di ko séen ñu koy bëggalee mu ne Aboubacarin kuy jot ab jaam boo xam ne waxul leen ne loolu ahadun ahad mu daal di ko dem wax ak sangam daal di ko jëndee ay dinaar yu bëree bëri na ko demal fu la neex taxawal waxal ahadun ahad de kooku mooy Bilaal ibnu Rabah kon seen pexe yooyu lañ nas li gën a métti lañ ko def moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ ko bés ci kaaba gi mu daldi sujjóot mais ñu ne kan mooy dem ci Muhammad male fekk ko xam sëgg nga daldi ko sotti si bëletu giram de kii naan man Abu Jahlin noonu yàlla bi ne loolu kay maa ko xëyoo jox leen ma ko ñu daldi ko jox mu dem sotti ko si bëletu giram gi ba yaram bi tilim nokk daldi jël tànkam bu xesaw boobu teg ko ci ab putam di ko rigij ba kaw tuut kaw a ñàkk ba kanam Babacar moo ñëw dal di ko padd dóor ko fettam gi ne ko taqtuluuna rajulan an yaqula rabbi yàlla ndax da ngeen di rey góor goo xam ne wax lu dul ne yàlla mooy sama borom te Fatimatu moom it dal di ñëw dal di ut ndox raxas ko ba mu set mu dal di xuloog Abu Jahlin si noonu ñu dal di ko nettalil Hamza ndax bi mu xuloog moom tax na ko yow man du ma la wax dara yow jigéen nga waaye nag góor gu bari bokk ci Banu Haasim laa doon xaar mu wax ma kàddu yi ñu wax ko Hamza génn ak yàlla gi moom loolu mooy sabab ak dugam ci lislaam de mu ne Abu Jahlin loolu la wax dal di ko wax ak njàmbaar gi fekk ko fu mu taxaw fekk mu ngi tey benn fett
mu ne ko tar ci bopp ba fette gi xar ne ko li nga def sama mbokk mi soo fi fekkoon ma def la rek daal di ko dóor fette gi jeg mu ne ko mbaa da ngaa bëgg a daay mbaa da ngaa bëgg a dugg ci lislaam bi mu ne ko maa tey dugg ci lislaam ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ah ñu jaaxle lool ndax yëf yaa ngay màgg mu ngay yegg foo xam ne bëgguñu woon mu yàgg fa daf maa lepp samay gàtt dem naa ci moom nag pour mu fay ma nee na du ma fay mu ne ko nañ dem teela lay fay de dal di waaxu jiitu ko ñëwee fekk mu toog ci kaw lalam bi dal di tëj buntam bi ñu ngi koy tëggal di ko wëyal mu ne ci ngaamu naayam gi bi mu ñëwee rek dafa dal di fekk bunt bi rek sànni aw jëli dal di tëb ci lal tëb ba ci kaw rek mu dal di tëtarlu ci kaw lal bi mu ne ko fayal xaalis jàmbur laa wax mu ne ko léegi dal di compte ba mat fay ko comme ni mu doon bëggalee ay jullit waaye nag noonu rek yàlla sallallahu alayhi wa sallam bés jot na mu ne Muhammad mi daal fii la nekk ci Makka daan dafay xoote na genn ak yàlla te ñun suñu yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy jàmm ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk ak ñett ba léegi suñu soxla yaa ngi teg man dafa ñu mun nañu bàyyi loolu jàmm genn ak yàlla waaye alxuraan moom bis bu ko jàngee ci kaaba gi bu kere gi nga xam ne Muhammad taggal naa boppam de ah yéen saa daal di dégg loolu daal di jóg rek jël téere bi jamali kaaba ga ne baag si toog rek commencé njàng mu kawe bàkk yëpp di ko dégg gars yi def délégation dem na ko Abul Hakam yaa waxoon ne bu jàngee alxuraan ci kaaba gi mu mënoon jàng alxuraan xaaral ma ñëw daal di bot jaasem di dox di dinkaas yi du topp ko màkk yëpp jënd seetaan tay xay xam bi mu waxoo ba jub ko rek daal di freiné taxaw ab seconde daal di buuraat bi mu buuree rek daal di tourné daw xar bu rëy daw bi ki digg-diggam rek bu dugg ci néeg bi toog ci lal bi ëpp nokkal na ko di métti ñu ne ko yow da ngaa waxoon ne bu jàngal Alxuraan nga rey ko nga départ jëm ci moom bu fekkoon sax fa siggi xool la waaye kii siggiwul xool la gestoo nga daw fi xalu yu rëy yi mu ne leen li ma gis-gisu leen ko bi ma demee bu jub ko damaa gis ab gilam boo xam ne dama taxaw ci kanamam de daal di ŋaax benn làbbu yi mu ngi ko teg ci ron yonent bi benn làbbu yi mu ngi daayar loo asamaan de mu ne ba ma ko jubee mu ne ma booy xam ci rek ma wan na la bi ma buuraatee rek laa gis làbbu yi commencé génn safara lee tax ma daw de kon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima سبقنا صراط الحق والعدل